ma la sàcc maa la man xam nga ne maa la man fop 20 ah fekk na fi 40 moo gën a fort mariage bu amul ab tey la ñuy def xoolal bii waaw tebil ba pare bokk xëy xanaa bëgg nga te bi naa waaye yow da ngaa bari wax doxal foofu kii moom maa ko rey sama waa ji xoolal deeti na de téyel ma rek am tey kay moom mbir laa ko dewul ma ci gémmiñ gi saajal ma gémmiñ gi saañal neloon na guddi neloon na bëccëg saañal dena waaye yow lan moo tax nga may sañ si gémmiñ sa kër daal mooy garam place bi tax nga may nelaw nga may sañ moo ma neex bu ma neexee nelaw maa rey boobu ngay dox yow yaa tala nelaw waaye man mii talu maa ndax sa doom ji def na lu réeti Adama de moo xëy rek ma papa jàngeetuma lii de la ma Adama def yow Adama fu mu la jëmee ndox nekku fa wat naa si yàlla ne fu mu la jëmee ndox neew fa Adama mi boo si jogul nee naa la ba tey yóbbu ko si oustaz Sama mu ñaanal ko xel mi wal bi du ko jëm si école gone kenn du ko dalal école te ñaanaloo ko de ma ne yaatal Adama di wax man Adama damaa pare ci moom ma tàng teeb ñëwoon nag yow mi rey doxal fii déedéet kër nga ci teg waaye damaa teg ci rek waayu mag maa ngi jéggalu ci retard bi de dama fàtte woon ni da nga ne ma suñu añee ba pare ñu gisee ko Ada wax nga dëgg maa la waxoon suñu añee pare ñu gisee Ada dafa ma bëgg laaj lu tuuti rek te nga baal ma réellement est-ce que yaa jël takkaayu mère bi mag wër na rasulullahi gisuma takkaay dégguma takkaay entrée waaw na ngeen def yéen a ngi waxtaan ça va dama la soxla woon Adama boo paree dégg nga jërëjëf mag mun nañ ma waxal lu nekk ba mu des jël ñoom sax ay jigéen nañu mun nañ comprendre mais yow war nga mun xam quoi parce que ñoo bokk génération yow xam nga ni man yooyu du samay mbir mag Ada jarul ngay waat xam naa la bu baax gis nga man suñuy wax jub yaa ma gën a jub téeméer yoon loolu donc mën naa ni jarul ngay waat Ada xam naa doo sàcc xam nga lii lan la problème bi yëpp mère bi la te mère bi suma mère la mënuma ko wax dara bu doon def àddina la ci biiram mënuma ko wax dara nii laa koy xoole man yow laa mën a waxal donc li ma lay ñaan rek mooy nga muñ xam ne kii mbirum góor la dara yàggul mère bi xam nga ni man dama ko jàpp comme suma yaay bi ma jur parce que sama jabaru papa la 2 ma jur sama frère et sœur muy yow ak Aïcha te mbokk kenn mënu ko faxas donc man ne yaay laa ko def daal xam nga li ngay wax ni jarul wax parce que man gis naa loolu man gis naa ni sama yaay fi nga ko teg man teguma ko fa sax wax naa la gis njëlbeen bi ba donc léegi yow comme paa bi dala woo jogal nga wuyu paa bi te nga def li mu la wax dégg nga ok boo def muy dara ok merci grand frère ok yi fu góor la salaamaaleykum pap toogal Adama jàmm rek laa la wooyee gis nga kër bu fa jàmm amul rek borom kër ga du tranquille dangay xool mag mu toll ni man ne ci gox bi ñépp ne ca jàkka ja di wasifa ka jàng man mënumaa génn gis nga tey jii maa ngi war a dem ci wasifa ba ndax jàkka ca tey dafa am sarax yaa ngi dégg wasifa bi ci kër gi ni mu mel nii rek moo tax mënumaa dem ci samay nawle ma bëgg nag léegi sa takkaay yii sa tante ni daal yow setuloo ci ci wax jàng may bëgg a sonnal yaa ngi mi ngi nii bu dee yow yaa jël sa takkaayu tante waay jox ko ñu suturanti ci biir kër gi kenn du ñu xamal dara bu fekkee nit jëluloo ko nga wax ma loolu tax ma woo la di la laaj. pap yow yaa ma jur te yaa ma yar te it yarewoo ma lu bon rawatina sàcc papa yar boobu nga defoon ci man ba léegi moo ne ci man takkaay yu ma gisul naka laa koy delloo papa sama axul ay taalaalaaloo
gisuma takkaay dégguma takkaay. dama yaa ko dégg waaw dama ci sama nga toog waxtaan. way Samba yor sa ponko lu mu sàcc gën koo yar ci biir kër gi dee di kër nañu gis nga kii dana dem gàddu ji yeneen moroom mi sàccaam yi dugal leen ci biir kër gi ñu sàcc la sàcc ma sàcc la ci biir kër gi yëpp. ñaar dafa am sàcc dëkkaale dëmu dëkkaale tànk jeexaloo duñ la bàyyi mu toog nga naan yow yaroo sa benn doom ci sàcc kon daal man maay kii fen. waaye déet àgguñu foofu de man dama jaaxle Adja xanaa kii du nelaw guddi. ki ñoo ko gisandoo moom nan lay nelawee kii nga xam ne guddi gi si ma ngi lal sajaada bi toog rek ak kurusam gi moom yàlla bu di sax dafa soppeeku nekk sëriñ te yëgu ma damay jaamu yàlla werde rek mani boo nekkee ak sa jabar kat léeg-léeg ngeen waxtaan ku ne di sottante xalaat ak sa morom an soxna si wax jaa ngi nii moom dafa tal waxtaanam tey nag taluma waxtaan taluma dara lu xew dama doon fay ji sama pension rek ma ne naa fi jaar wax la sama kër a ngay toj toj waaw lu ko toj Adama ak tantam jiiñ ku nekk di jiiñ sa morom maa jël kii ni ko jëluma yaa ma sàcc sàccuma la ma am ci ay dég-dég nag ci bëgguma dara xew sama kër nag ca njëkkuma la cee waxtaanal ndax la may dégg ca kër ga bu sotti bu demee ba ca kanam a kanam kër ga tana toj may nag naa jaar wax la ko am nga chance ba nga ñëwee wax ma gis nga sa gone kooku Adama moom keroog bu mu juddoo nga wuufal ma ko nii ma xool boppam bu tàcc boobu si laa xamoon ne day sàcc bopp gone koy sàcc foo ko gis xam ay nijaay yow tëjal sa gémmiñ man li may xam naa ko Adama noo ko juddul xam nga noo sàcc nañu koy def yóbbu police di ko tëcc bu ka sax beneen police dóor naka commissaire ba si boppam dóoral boppam ñu dóor ko bu ma xoolee ginnaaw dootul xoolee bët sax ginnaaw moom lay xoolee bu boobaa dootu ko def cocc lay def dégg naa li nga wax bàyyi naa ci xel man tam maa ngi lañ bët xool sama kër daal ba xam li ñuy wax am na wala amul Adja maa ngi àgg fa gone googu dafa sikk yow muskalaf nga magum jëmm nga yow seetlu nga lex bu baax yow yaa ngi tas kër jàmbur déedéet daa nga koy tas déglu ma yow doo wàlliyu doo xut bu samaan yow doo yàlla doo yonent bi yow foo jànge yow nga bëgg fi indi ay addis ak ay yoo xamante ne yow bu ma toog de déglu ma de may wax ak yow wala yow nag léegi nag yow doo ingénieur te tamit xanaa min daj ji min yónni woon kay naa la xamal man nga wax min daj déet damaa jaaxle parce que yow doomu jàmbur bii nga xam ne dina leer yaata ko ndeyam te ndeyam benn jigéen gënu ko ndeyam dafa sayal bàyyam say bu rafet ci kër ko ba suñu borom moom ko kullu nafsin say xatil mawti gis nga ndeyam kooko jabaram jooju toog ci këram moo ko di say di ko jiñ loolu fa ndeye Adama tëdd dana fa tëdd te walay kullu nafsin say xatil mawti bu ma waaru ma dama lay wax déglu maa nga baal ma gis nga ndeyam jooju ci kër ga xale bi dongu lay bañ teg bët ci àdduna jël doomam yi nag aj leen te kaw jël doomu jàmbur ji di ko jiñ sàcc. te xoolal ndaw soosu moom niru na waxkat moom. dama ne moom niru na waxkat bu nekkee waxkat it yow kon boog ngay jëf kat. déet yaa ngi yokk ay wax yaa ngi xam ba kër jàmbur man dama ne ko rek Adama boppam boobu ba ma liir te ma nga bëgg ne di nga ñaanal bopp yi niroo naag bopp sàcc. dama ne loolu waroo koo wax tuub ko. doomi jàmbur la te dangaa jaboot boo jabootee waroo jël lu bon di ko xëpp ci këru jàmbur tuubal li nga wax. waaw man maa waxoon waaw yaa waxatuma te jaboot warul jiñ jabootu jàmbur lu bon dangaa jaboot wax xam leen li ngeen di wax te ngeen seet li ngeen di wax. waa léegi waxatuma ko waaw loolu nag bu mu tax dama ne bu mu tax nga mer nag yow tam. kay dina ma tax a mer parce que ñun jigéen ñi nañu seet li ñuy def jigéen ju doom ju ne ci kër ndeyam dee ñu bëgg a jël lu bon di ko xëpp mbaa ko ndeyam sëy ba tas ñu bëgg a jël lu bon di ko xëpp loolu dëgg du yoon teguñu war ñu ko teg fenn. waaw waxatuma dégg nijaay journal yi ngeen leen ni jox ma dépense bi ak xaalisu naar bi ñu war a fay tamit weer wi dee daayira dafa am tey xanaa fii kat xam nga ne bés bu nekk daayira am na yooyu wax nga dëgg tey dimanche tey la suñu daayira ñun ca kat léegi nag boo demee ñu amandal ñoom ñu sonnal nañu nit ñi mooy yoon dama la jël ma sama mbubbum tuway bi daayira guddi daayira bëccëg dañoo cotiser fi mu ne ba kenn soxlaatul sa bopp marché bi moom boo teelulee dem doo gis luy niroo jën bu baax te yow mii moom ceebu jën penn mbay bu xonq cooy yi nga soxla te yow jën yu mag ko mën a togg ak looy jëm ju baax xaw ma ceebu jën penn mbay bu xonq de waaye fi mu nekk nii yow kat xam nga ne xam naa la xam nga ba li nga bëgg wàññi salaam biñ wi wàññi salaam yi àddinaa ni tukki
ah nettali woo ma ko moom. waaw ma ni xaftaan wi du léegi laa ñëw dugg ci néeg bi. ci xoolal bi waaw ci laa def sama enveloppe passion. ana xaalis bi Rama Thiam yow rek yaa fa dugg xanaa ak kan. man kenn naa fi dëkk. yow de xam nga ne maa ngi fekk samay doom ak Adama ñun ñëpp a ngi ci biir kër gi ak yow. teel ma nii. man dépense bi dong laay laaj pour mu mën a taale. gis nga nag lii xew ci kër gi maa ngi koy bëgg a gëm nag. sàcc yi dinaa ko génne xaw ma kan la nag ca man mosuma yar benn nit ci sàcc. tëjal ma fii kii mi ngi ci biir di nelaw. waaw bu mu génn kii nag. ñoom ñëpp a ngi fi. léegi xaaral ma njëkk fii kenn ku ne ci ñoom tey dinaa génn say bagage lañ bët ko xool. ma ne lu ni wi wane. loolu ma Adama ma ñëw. yow Adama yow moom laay wax. naam Adama. naam. kaay lii mooy sa liggéey sàcc nege li ñuy wax ci kër gi yëpp yaay sàcc ponkolum sàcc bu ngan bi yow Adama nan laay jëlee dégg nga man sama passion indi ko ngeen war cee dund dugg ci néeg bi si mi ko du féexlu gaaw nga gaawaay bu toll yi ngeen ne fay ban ci kër gi ba sàcc sama enveloppe duggal ko sa sac léegi maa ko génni sa sac laa ko génni ci kanam mooy sama seede léegi nag xam nga lu ma léegal du ma dëkk ak sàcc jëlal say bagage nag abal ma sama kër bi si ni ki tey nijaay xam amul papa génn laa la wax papa. nijaay papa nijaay papa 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 papa. mën nga génn wala mënoo génn génnal sama kër du ma far sàcc lu ne dañ naa ko fii. papa musuloo wax ma teg ci baat rawatina tey tu da nga ni ma génne sa kër dinaa génn sa kër dem sama yoon yàlla baax na. nijaay sama dana yàqu de. am dama jëlal fi juróomi téeméer sa dépasse indil ma wecc bi damay dem daayira léegi lii bu demoon du ma toog lii moom rek laa amoon fan yi soom bi sax aw ma waaye baax na rek lii la may faye lii la may faye ndey ji ne ci àllaaxira lu ne ñu yàq ko ci kër gi. bal bali nii rek da nga koy reewal de. sama caat mii dama ci bëgg xam ko dama koy dugal école sax. école. waaw. yow dugaloo ko jàngal ko wàññi di ko jàngal école. jigéenu léegi ko si jàng école sonn donc. mu yoo xam ne gën loo mën a papa na ngeen Adama. Njaay Adama nga def. maa ngi sant. ah toogal. alhamdulilah. Njaay. alhamdulilah. an sa tante. kontaan mi ngi. an sa papa. ñëpp a ngi. te doxe nga naaj. Njaay. waaw tante. yaa ngi njaay. papa na nga def. maa ngi fi rek. papa yow laa seet si yaa ma tax a jóg ci naka. ci ni mu doon nag mënu ma la ko expliquer ba ndax man dama toog ci salle bi di seetaan télé sama baab woolu moom ma ñëw fekk sama bagage mu sànni ko ci biti génne ci enveloppe bu def xaalis dama maa jël xaalisam xaw ma lan waaye fu ma xam naa jëm waaye mu dugg ci këram ma ne woon nag balaa may dem fenn naa ñëw gis la wax ak yow ndax li ma doon gune xam naa ni sama yaay saa su bëtam mësaan xonq yow lay diisoo ma ne naa ñëw wax la ko bu doon sax ay fan yu néew ba sama xelu papa dellu si ma door a dellu kër gi. xoolal seero ngooñ fomp ko bis ni ki tey may la ku am ndey kër ndey am nga kër baay ku am kër baay am nga kër ndey gis nga kër gii ne fi fanax fii mooy sa kër baay génn nga ci kër baay dugg ci kër baay du dëgg. yaay fii pare pe nga naan ma du dëgg. ah du dëgg yow yaay dëgër fit yow yaa moom kër gi. ma wax mu naan ma du dëgg du benn dëgg ndëngate gi si moom mii la xaalis ba ko moom. pension am la. passion sa passion papa lu ko génne sa poche papa di ko dugal sa sara. loolu xaw ma. dama ne ñu yàlla bokk yi. ma ne may ma sama jàmm laa boo demee sax bàyyi may téléphoné noonu ni na génn kër. xamoo ko woote. mooma du kenn Matar Ndiaye mooy woote téléphone xam na ni yaa ngi fii doo fi toog nag boo fa sa papa yëgee ne génn na la ma fat la sama diggante ak moom di yàqu du ma ko def tey du ma ko def ëllëg. waaw sa tànkay waaw sa yaay dafa jubaloon xocc yow dëngal waaw gone nag bu ñàkk kilifa jinne di kilifa. maa ngi dem. kër gi doo fi toog. waaw de ma ne may ma sama jàmm.
dama ko def laa ko jarul melex di kii yaa ngi moom mi yéene gone gu jub ñu jubal la gone gu da nga ñëw gone nag bu ñàkk kilifa jinne di kilifa waaw te jinne sa mbedd ma la def kon nag demal wuy ji jinne sa mbedd sama tànku yaay waaye nag am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur boobu ko ñi nga xamee boobu juddoo ko illallah waaye gone gi ñi ñoo rëy plan kii de bu ma bu fi fanaan noonu tey suba ma jeexal takk mu miraas ma moo mu naan ma yàlla bu di jooy jëm kal te booba li muy jooy jëm ka lépp fenêtre yi ma ngi xool fu muy jaar bu sàcc waaw astafurlah waxuma ko miraas gis nga fi toogee ma rek déglu ma dafa ne dañu fekk enveloppe bi ci biir saagam yow nga naan ko yàlla jël saag ba dugal saag bi enveloppe bi ci biir saag bi lu ko fi dugal nit day leer mag day xam lu mu wax yéen xale bi ne leen lakk bàyyi na ni ngeen di wax kii doomi jàmbur la dama ne seet ne li ngeen di wax yéen góor yi lu problème am ci ko yéen ko moo ko fa dugal yéen dama déglu ma wax la su ngeen gisee ndey ju dee ay bàyyi ay doom ci kër ngeen takk jabar indi ci kër kooku am ay doom ngeen yëkkati doom ji dund doomi ndey ji dund ngeen bàyyi ki nga xamante yaayam dee na li dëgg du yoon de li dëgg du yoon seetaan li ngeen wax ba àqu xale bi billahi wallahi taalaa xawma kañ lay doon xawma dinaa fekk xawma doo fi waaye bëccëgu dara kam xale bi yàlla dina ko yàlla leeral dina ko leer nañ te nañ leen dem gàtt kii yi ne këpp ëllëg Ismaël nagam alhamdulilah sant wa Ndiaye bismillah naka waa kër gi alhamdulilah waaye kala alhamdulilah dama bëggoon ñu waxtaan tuuti jàmm waaw jàmm ak salaam maanaam moom lycée jusqu'au lycée ñooy ànd école ba fépp foo dem da ñu fay gis ñooy ànd guddeeg bëccëg bon comme dem na ba benn jamono mu nekk ci ay problème ak ay parents on est obligé ñu waxtaan ci man ak moom bon dafa am nag ay problème ak ay parents parce que tantam da ko xatal ci kër gi ba papam génne ko kër gi xaatul fenn nag ku dul ñëw ci man waxtaan ak man ànd ak man ñëw waxtaan si man je suis trop jeune pour ma jël en charge di ko indi ci kër gi mais nañ dem sam papa ñu waxtaan ak moom ba xam lan moo ciy xalaatam. Adam man de sama dund gi ma weesu musu ci am rawatina gi ma dëgg ma fa su ma yéene gis doomu aadama muy tambambalu ci mbedd fatuma ko waxuma la nag ku nu génne te téyewuma ko suma kër rax ci dolli nag ngay sama xaritu doom waaye boo nga dalal sa xel danañ la toppatoo téye la fii ba li ma war a lijjanti ak sa baab ma lijjanti ko su ko defee baax na bu ko deful man la ma wasloog yow danaa ko def ma bëgg nag yow Ismaël soo jógee nga rootal ko ndox mu sangu ngeen dem lijjanti seen ba toog waxtaan su ko defee bu ngoonee ñu mën a ñëw toog bokk waxtaan bu ñu waxtaanee nag ba déggoo ci kàddu ma demee gis baayam bu ko wasloo ak delloo si ko baax na bu ci dellu si man ma xar ci sama tànk tubay yor ko nag ba lu ma ci góobee garab jërëjëf papa Adama waaye bàyyil jooyu waaye yow tam jógal ñu dem ci biir yow war naa jéggi kii góor yow tamit jërëjëf waay papa waaw baax na waaye man dem bagage da ngay lii jàddu yor doom boo xamante ne bii mu jàng ba lycée nga wàcc ko nii muy taxawaalu ngay ñëw naan dinaa ci was loo bu ko toppatoo baax na bu ko toppatoo man lu ma ci góobee naa ko kar gis nga yaay li xew si kër gi yëpp xam naa ko li tax sama papa génne Adama ci kër gi yaay si nga bokk te gis nga Adama suma doomu baay la te Adama yow yaay nga bu ñu ko jàppale kan moo koy jàppale. xam nga lu ma lay xamal Adama juruma ko tey juruma ko ëllëg yow mii ak Aïcha laa jur yaa ngi dégg sama wax duma sa morom duma sa mappandoo. maa la ëmb juróom-ñeenti weer ba nga juddoo ñu tuddee la may Babacar nga wëlbati ku naan rappatia xaw ma ratatati loolaa tax a nekk fumiste Adama mii kuy ànd ak moom ku nekk sàcc nga xam nga lu ma lay xamal bu ma jaay fii pari paag waa ba ji ba de sàcc gi Adama sàcc boo ko sàccoon di nga génn ci biti man duma dëkk ak sàcc Adama juruma ko tey juruma ko ëllëg ndeyam deena ma nga àllaaxira xam nga lu ma lay yëgal ci biti laa la wax. Adama tey bu génnee kër gi. moo xam tumuraanke Adama fan lay lekk Adama fan lay naane da ngay xool tey man bu ñu ma génne woon yow nan ngay def. waaw kon nag man maay sàcc bi man
maay fenkat bi maay sàcc bi waaye xam nga lu ma bëgg nga xam ko nga joxal ma xar yi ñu lekk ndax ñu ngi yuuxu sànq ba tey waaye day da leer nañ lay def nga war a toog nag ne kew ba diliroo katara kew ba jàkkaarloog man naan ma Adama jëlul nag boo ma déggate salaam lañ jëm ci man di nga xam ne maa la jur bëccëgu ndara kàmma de fimista be waaba jiba be fiipar riipa bi sàcc na la ah déet karo la ci teg karo la ci teg de. salaamaaleykum karo la ci teg de. aleykum sëñ bi na ngeen def. ñoo ngi ani Matar moom laa doon laaj fii de ndax mu ngi fi. man la. yow laa soxla woon. waaw jërëjëf. na nga def. maa ngi fi rek. naka waa kër gi. ba jàmm. tànk yi nag tànki jàmm rek la. ni ki sa doom. Adama. sama xaritu doom. man nag sama kër la nekk. ma bëgg la wax ne mi ngi ci loxo yu wóor. comme que jaboot la. jaboot la ma bëggoon nag ñu bàyyi xel xam ni jaboot gi jabootu kanaara la. kilifa nga kilifa la. li ñu war rek mooy jiital leen. topp seen gannaaw ma bëggoon nga delloo sa xel yow it. sëriñ bi loolu duma ko def tey duma ko def ëllëg sama njaboot du ñu jiitu ma topp seen ginnaaw. Adama dama ne la ab sàcc la giiru ndeyam ak ndeyam ñëpp sàcc lañu def nga nag tànk dox nga tànk yu rafet waaye nag bu fi ñëw ti di wax waxu Adama. Matar waaw man de kilifa laa kilifa nga. danaa ci waslu ak sama ként lay kattan. danaa ko téye ba lu ma ci góobe gar doom nag nawle la. yow itam na nga xam ni bu ëllëgee lu mu la def bul ñëw fii di ko fi jooyee. yàlla soxorul. waaye yow kii dafa tàng sama xol bi waaye yow. waaw kooku mooy kan sax ah yow. dama koo xam. ah waaye ñëw fii ak waxam ju bari rek dégg nga di waaye loolu mu dugg fii. Adama naan dafay bëgg a delloo si Adama fii man tanaa dugal te Adama sama kër. Adama moom boo xam ne nañu ko na nga ko teg si suuf moom kooku moom boo xam moom. Matar doom nawle la booba tey ñoo ngi topp ci yow di lay ñaan nga bañ léegi nag dañ lay xippi di la xool rek. waaye yow bàyyi ma yow. boolootal booy boolootal xaw ma mariage. xam nga ni ñuy def. waaw bàyyi nu lii la nag. teel leen ma carte ci suuf coow li bari na trop ci biir kër gi dugg bi ak génn gi aussi bari na léegi nag li ma sama xel may moo di grand place bii ñuy def sama biir kër gi dinaa ko seetaan. ah. dem naa ba ñëw de waaye wax dëgg yàlla su ma yëgoon du ma fa dem. ndaxte jëlewu ma fa daal la ma bëgg ndax fa ma ko fekk daal xaw ma grand place la xam nga valeuru diplomatie mooy nga xam sa bopp. mooy dëgg sax. te borom kër gu ne sa kilifa bopp waaye daal tontu na ma fa ay kàddu. metti na sama xol bi trop. ma bëggoon nag yow mi ni nga téye Ismaïla sa doom ji nga téye ko nu gën ni nga téye Ismaïla soo ko defee mën nga cee am ngeneen. Ndiaye daal loolu bu ci am benn xalaat Ismaïla maa ko sukk jur rek laa deful ci moom waaye ni ma jàppe Ismaïla ma sukk jur noonu laa koy jàppee ndax olof yi dañ ne doom géej la kenn xamul ko muy jëriñ ëllëg lépp lu ma ci man ci suba ba ca ngoon dinaa ko def bañu ma ci dara nag. lu baax daal laa xamoon ci yow mosunoo welante ci leen teel ma ko daal fonkal ma ko. ma ne loolu kay. ka muy jëriñu ëllëg yàlla rek moo ko xam. wallaahi. grand place kay tey moom dafa tàng. Ndiaye bàyyi grand place sax nag. di bàyyi ko nag day féexlu ji nag. waaye gis nga nii nga sonne nii naa la toppatul sa yaram tey ba mu tere bien Ndiaye jaar. waaw ma ne am na ko la fi doon laaj léegi de ma yebaloon ko grand place gis nga ko. waaw ñëw na grand place kooku la Adama nekk këram. ah kuy Adama. Adama sama doom. dafa ñëwoon daal di wax daal ni moom daal dafa ma bëgg a jubale ak Adama pour Adama dellu si ci kër gi. loo ko wax yow. te del nelaw na sa xel dal bul tiit dara Adama tànkam dootul dugg ci sama kër gi mukk yow mal xiyaam sax bu ñu fa gisee.
loolu laa mën a dégg moom loolu rek kay am jàmm am Adama ci biir kër gi man ci biir kër gi mënatul am waay. moo gën nag papa ndax papa dëkk ak sàcc loolu danger bu mag la sàcc bu mel ni Adama nag moo ci rawat te gis nga papa Adama du sax sàcc bu ndaw léegi nag ma wax la day gens di agressé. yow nag luñ dul wax yaa cay egg man lii bugguma ca woon egg. yaay danga koy leeralal sam papa ba mu xam ne Adama du nit ku baax ñii Adama ci kër gi moom deli bu mag la. man de Adama damaa gëstuwul sax ay mbiram waaye xam naa ne moom dootul ñëw ci man mukk naan ma Adama lii wala lii dama na ko mbiru Adama. yaay sam papa dafa am décision nag dangaa fàtte loolu. alhamdulilah waaw toogal. na nga def. maa ngi fi rek waaw. alhamdulilah. mani. waaw. waxtaanu jàmm ak salaam rek laa la wooyow. di la wax rek ni la demoon naa nemmeeku ci sa baay tey ndax waxtaan ak moom ngir mu mën laa bàyyi ngir dellu si waat ci kër gi ci jàmm ndax kilifa kat du jàpp mer rek di dem. waaye daal wax dëgg yàlla mu tontu ma tontu boo xamante ni bii daal du tontu daal nit wax naa wax ba mujj naan ma kooku tàggoonoon àdduna ak àllaaxira wax waxu ñaaw daal. ma ne ko ahamuna ma ne ko boo ko bàyyee nag doom nawle la danaa ci waslu ak xar ci sama tànk tubéy téye ko sama kéemtalaay kàttan gannaaw yàlla danaa ko yëkkati loxoom teg ko ci loxo sama soxna dana ko def ni doomum wala nu ko gën. fii nag doo fi tumaranke sa tànta ngi nii. Njaay li nga wax lépp dëgg la Adama mii bis na ko tey mu ci biir kër gi ci famille bi la bokk lu mu fi amul rek daf fi newul waaye bu fi neñ jox ko ko dama bëgg nag mu yokk góorgóorlu fas jom ndax kër goo fi génn dugg ci kër jàmbur danañu jéem a gëstu lan ngay def ak loo fay ut waaye na nga tëx lu gumba te fas jom te góorgóorlu te bàyyi noonu yi nga bàyyi ci ginnaaw nga xam ni nga leen bàyyee ak fi nga dugg bis ni ko tey yaa ngi ci biir kër gi ci nga bokk ci njaboot gi nga bokk bul am dara loo ñu ñoor nga góorgóorlu mel na ni rek sa ndey a taxaw walla sa baay te cër boobu lañu taxaw ba mu mat sëkk. papa. yaay maa ngi dolli di leen sant. te li ngeen may wax nii lu ngeen di wax la tey waaye lu ma gis la bu yàgg gis naa ni jàppee ngeen ma doom yaay te it fas jom nga ngeen ma wax ci lay sax dinaa ci dëkk ndax samay noon waruñu ma ree papa tey bi ma xëyee ci suba ba léegi mbedd bu dul mbedd ci ndakaaru dugg naa fa di wër liggéey danaa wër ba guddi bu ngeen ma gisul añ leen yaay te xam ne ci loolu rek laa nekk waaw. Adama yëkkatil say loxo talal ko yàlla te ne alhamdulilah rabbil alamin sa toogaay ak sa taxawaalu ko wër liggéey dàkk na boo xëyee bu subaab incha allah da nga xëy magasin ba fekk fa xale yi commencé liggéey waxtaanoon naa ci ak sa tante ba ñu pare ko nit ki suba incha allah la programme nga xëy. alhamdulilah rabbil alamin góorgóorlu. góorgóorlu rek. jërëjëf waaw kay. baax na. boo demee noppalu lu baax. baax na nga waajal suba ak jàmm. waaw yàlla baax na yàlla may fanaan jàmm. man maa la seet si woon nga baal ma ci dérangement bi parce que diggante doom ak bàyyi kenn ku ne mën nga soxla sa morom waxtaan ak moom ah léegi dañuy réer maag sa yaay ak sa rak ma ne ana Babacar ñu ne mi ngi ci biir. man ko lu xew mun ma ci suba ba léegi daal sa xol neexul ndekki woo añoo reeroo waaye lu la mën a naqari kay mën nga ko wax sa ndey wala nga wax ma ko waaye doo ñu cell rek waa qu'est-ce qu'il y a lan la. Pape lenn rek moo ma naqadi mooy li nga jël Adama génne ko kër gi te Adama ñu bëgg benn bàyyi ngay suñu pap lu tax nga génne Adama kër gi Pape loolu du yoon du yoon Adama warul génn kër gi Pape xoolal li nga def bu baax. Mbay ni nga ma dégloo xel
Adama li mu def boo ko defoon ma génne la sama pension weer bii nii bu ma xeefoon mu dem kenn wonuma maa ci teg sama bët maa ngi ko fekk ci biir saagam ca booba dama ni kër gi bu kenn génn yéen ñëpp ku nekk naa seet sa saag ba xam kan moo jël xaalis bi nag du ma fat sàcc nag dama koy dàq yow itam lii rek moo tax ma génne Adama. mais yow même Adama bu doon sàcc ba nit ñi di ko wër taxaw ci kanamam da nga ko war a défendre waaye war a ko bàyyi muy génn Adama bu génne kan lay nekkal kan mooy nekk papam kan mooy nekk yaayam ah papa xoolal loolu delloo sa xel li ma la wax yow xam nga ne li ma la wax dëgg la Adama si boppam warul génn kër gi. loolu nag bu mu la tax a bañ a lekk ci kër gi ndax njël li lew na la añal ndékki reeral li nga wax nag wax ju rafet la léegi nag bàyyil ma waxtaan ak sama njaganaay waxtaan ak sa yaay dégg nga jërëjëf man maa ngi àgg ci biir waaw kay gone Sénégal wilaay yelloo ngaa coupe moom da nga ko war a am lu bare sax waaw mën nga football. man de xaw ma Fadiga am ne coupe xaw ma amul ay coupe waaye sama Adama moom la ma gis mu ñëw fa Adama lay naqari na ma yii dóor ñu koy dóor billaay bu doxul na dee. xelle mi woo de. xelle mi la Adama sàccati. Adama sàcc la. dañ ko jàpp di ko dóor mën na ku ñu tëj ci jën billaay man nag yére ba mu sol léegi laa xelmati ne Adama am na yére boobu. turki jam sàcc la dëkk bi yëpp moom dama foo koy tax néew ma la moom la dama lene dama mbubu ma muy sol laa seen ma xaw a niroog moom mu néew ma man dama ko ningal ma ko ci àdduna bis ñooñu ñu xëy nag gis néew fii nekkate Adama la ñu rey daañu ko rey ndax sàcc sàccal wallaay mënoon na yem si kër baayam googu bu sàccee tante ji ne ko yow mu naan ko déedéet mu naan a déedéet waaye dem ba sa marché bi na nga xam ne ay waasukaay yu jën ki pëggoo ki paakaa ki jaay si lu ne la ñu yor mu sàcc foofu kii dañu koy rey kii lee mu ñàkk bakkanam ay waajib waaw yow fàtte woo dara complet na lépp ah oui porte kii la waaw yow sa kii la dafa wàññeeku lépp wala dafa dëgg waaw marchandise la ci ruxut dafa mel ni loolu rek ci des kon mu ngoonee nga dem fële ci maaw comme ça moo jox la yi nga xam ne moom nga war a sàcc ko voilà d'accord waaw baax na nii la baax na may man li nga may def yow léegi dootuma sa jëkkër moo ban jëkkër xoolal yow may la man dama doyal sëkk doy na sëkk ak barke yow kon xamoo ne sëy bi tas na dootuma sa jëkkër kër gi laa wax génn kër ga kër gii kër gi nag joxaan naa sant kër gii xamal loolu kër gii nga gis ma intéressé la nga jël sama tur def ko ci kër gi kër gii may la seen la sant waaye sant joxaan dama bëgg nga dem ci biti waaw ayoon nii nga may fayee yow waaw def ma naa gis nga amal baax na yow yar nañu àtte yow baax na du nii la baax na waaw naa ko ci yar nañu àtte waaw Mbaye Babacar magu jàmbur lan la da nga feebar yaa ngi jékki-jékki rek ne tekki-tekkal on dirait que ça ne va pas aujourd'hui ma jóg utal la garab waaw lan la nag boo defee nii danga may jaaxal lan la Aïcha vraiment suma xel dafa nekk ci Adam yow man Mbaye yow jaaxal nga ma dëgg bokk ndey ak baay ndeke bokk néeg rek la ku nekk bu xëyee wekkoo sa mbubu dem yow Adama bokk ñoo moom ndey baay lañ bokk ak moom sàcc na sama yaay sàcc na sama papa génn nañ ko kër gi léegi loo bëgg ñu topp ko di ko dëggali tama ku bindoo ni tama ñu tëggee la ñaari boor moo sàcc ñu génne ko Aïcha lu xool loolu day xool li ñu bokk xoolu Adama fi mu nekk yu wóorul la ndax mi ngi lekk wala mi ngi naan si ko bokkal benn baay ngeen dundandoo ci kër gi dem ba yàgg mu génn kër gi wàcce ka nii xamoo fu mu jëm fekkewul ndey fekkewul baay loolu metti na kon dañ cee am problème ak naqar ak jaaxle tiis xam nga nooy def ndagam sa xol dafa tooy ba nga yërëm ko buntu kër gaa ngi nii tëjaluñ ko kenn danga koy wëri nekk ak moom dégg nga
ñàkk nga fayda yow yaa ñàkk fayda mais man Aïcha mii si saa waande man kenn du ma ñàkkal fayda toppal fële waay yow man li tax sama jotaay ak yow du ma neex ndax dangay perdre raison Aïcha dellusul sa xel. su ma xamoon lii daal du ma ñëw yàq sama togg añ bee ñëw toog fii di fi tànne sama ceeb bi tànne jékku ci néeg ba sax a gën doy na bu ma fatt de bu loxateeg man. tey daal dama jàngi école am sérieux problème. déedéet ku ñëw ana Adama affaire bi jaaxal ma d'une telle sorte mais kenn rek ma xaw a disëb quoi muy prof bi. oh sama gars yi nooy. ana Adama lan lay def. ma ne ko léegi Adama commerçant la. non ouais, tu exagères. Comment? Julo bana non. Ismo grave quoi. On peut devenir un grand commerçant. Ah, Allahumma amin boy. Inch'Allah non lay def. Allahumma amin boy. Amin boy. Mais nag nee na ak niveau bi nga amoon waroon ngaa mën a continuer les études. non gënaloon. boy wax na dëgg. yow xam nga ni du mu la expliquer maay kan quoi xam nga. yow xam nga ni boy man jàng mi dama si dévoué woon quoi. j'envisageais d'aller xam nga plus loin quoi jàng nga boy sori xam nga dajale tous les bagages nécessaires quoi. c'est du vérité. tu sais que je vivais difficilement chez moi. sama kër booy nekkin bi foofu vraiment booy dafa metti woon vraiment booy. Attends. Maintenant on est chez nous on est à l'aise après tout ce sont tes parents. Ça c'est sûr. am na loo xam boo ko xalaatee bu yàggee rancunier ngay doon sax. Ça c'est sûr. Donc revenons nan bàyyi loolu. D'accord. exemple booy man dama xiif de. il va me parler bouffe encore. booy yow da nga gourmand quoi. je suis trop petit yow tam xoolal ni ma toll gars sa waay xanaa moom day fajo rek ni tiir dem mel ni lu ma la mën da wax. sa waay gi de fari salaatu léegi nga dégg. man maa foon sax da ngeen ko jox ñooñu di lal basang yi wala muy teg ban yi man de damaa jaaxle sax ci lii. ëppal rek. waaye yéen waat ngeen ne grand place ci ngeen di dee grand place moom baqe. grand place nag la fa ne jàmmale de. bu ñu jëw jotoo ñoo kenn dara. te lii la ay xéewal fekku ñu fa de. yéen xéewal. bis boo fa ñëwoon. bul ma ko waxati kat man grand place ñun jigéen dañu am jom kat ñu ko ci liggéey ba retraité yaa ngi ci kër gi toppatoo njaboot gi wala toppatoo leen ci kër gi. waxil la rek. déedéet kon léegi nañ jom rek. xoolal man maa ngi koy fekki grand place. yàlla ma la andil yoo koy toogal waa Matar yow li nga def seetlu nga ko. lu ma def. Matar doom nawle la de. doom kenn du ko génne Adama Ndiaye mii mel ni léegi koo xam ne dafa tàqali woo sagoom. tey nag defu nga ma lu ma mitti. turam laay bañ a dégg moo ma tax ay crise damay dee léegi ab sàcc lu ma ko doyee. astafirullah sàcc la. astafirullah bandi. ay sa waa ñëwee ñu ko dem naa. allah akbar ay yàlla yow muy buur te lu la ñaawaay ñaan nga may ko yàlla soppi xale bi Adama Ndiaye lii ki ñi nga xamante ne ay noonam la ñu sëf ko ci kawam di ko séentu ci moom yàlla buñ ko gis ci àdduna. bari na jarul nga yónni Zeyna boo ko yónnee duma la lebal maa ngi coupé client yaa ngi taxaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. fi mooy magasin Maawo. fii de tonton Maawo fi am te man mii la. papa nga baal ma de xamoo rek dama di gante sama nijaay yónniwu ma. yónni ma xaw ma. ñàkk a xam rek. waaw dëgg la kay. sa tonton ban. sama tonton Alou Seynou Ba. kooku sama xarita. waaw daf ne ma woon. waaw pour nga xoolal ko kii. waaw commande bi. waaw 45000 la de. waaw jox na ma xaalis bi. waaw bind na ko. jox na ma. waaw xaalis bee nga. waaw xaaral ma compter la ko. waaw gaawal. benn ñaar. ñett. ñeent. juróom. juróom benn. juróom ñaar. juróom ñett. juróom ñeent. waaw 45000. mun nga ko wañaat bay. mat na. waaw mat na. góor am defal ci kees gi. pël bu jaal. kaay jox ko commande bi ngeen defal ko ci kees gi. defal ko yéey dégg nga waaye sa jaal wi xanaa du sax jaal woo xam ne du sax mukk waaye yow xanaa yàgguloo fa. déedéet daanaka gan laa fa nag. waaw yow de xàmmeewu ma la ci xale yi. waaw dëgg la kay. noo tudd. man Adama Ndiaye. Adama Ndiaye. na nga góorgóorlu de sa waay de ku góorgóorlu mën a def ak moom ku baax la ku teey la. dëgg la kay. lu mu la digal nga def lu mu la tere nga bàyyi ko.
boo ko defee di ngeen mën a def. inshallah góorgóorlu bu baax. dëgg la kay. et defaral leen ko ci kees après mu yóbbu ko kon ba fan yi boog dégg nga. waaw baax na ngeen ma ko dégg nga. jërëjëf waaw baax kon mun naa leen xaar ci biti ah. waaw xaar leen foofu rek ñu defaraloo. waaw jërëjëf. yow gaawal yow ba pare ma yónni la ci Cheikh Gueye ak Arif. dama jaar sama kër bi ma jógee sama kër sama jabar ni ma jaaroon nga fa. booba nag xibaar bu neex laa la doon wax. xibaaru lan. Salimata fas yéene jëkkër jë. Salimata fas yéene jëkkër jë. léegi daam nga foo ma. jeex na nekkoon nag maa rangoon pare naa. pare nga fi mu ne di. tag dama koy tag. waa jeex na bu après yow bu ñu pare fi ma dem. yow lu ci sa xol tànge tag ko damay tag. waaw continuer leen. waaw mun leen a mariage seen mariage. man day maa ngi sama mariage. ay Salimata ak ay Fatou. compté woon naa 5 ans. waaye doxal rek. lenn laa la yëgal na nga fa dem nag di wax sa wax yu kii yooyu. ni ko sa waay pare na. dégg nga yow lay xaar. man kay si yow laay wax. waaw. ay defal nànk maa gis Adama tey marché mu jaay bitig. Adama man sàcc suñu bos. oho Aïcha bàyyi moobu wanaa la baaxul Adama du sàcc marché laa gis tey mu jaay bitig. mu yow doomu Adama bu dul sàcc lan la Adama sàcc sa ndey sàcc sa baay sàcc say jigéen bu dul sàcc lu mu doon sàcc tax ñu génne ko kër gi di. man de Aïcha xam nga kan ngay changé quoi. ci Adama àllaaxira ci ngor waa léegi sax lan la loo may xibaar. non loolu gis nga ko rek dara. borom bitig boobu de bu daan def jàmm. tey def na musiba ndax Adama moom sàcc la déedéet borom bitig bi yow dangaa juum xaaral ma wax la Adama dokkeer la yenu la fa nekk ak bale dangaa juum day am. daa ko déggaat waana mère bi. bu fekkente ne. fan rek mooy sa métier ponk lu góor bu toll ni yow waane rambaaj Adama la mu nàndal yow la jàpp waaye jàpp ma xam nga lu ma lay xamal. bu fekkee waxu Adama taxoon nga ñëw fii ak sa xaatar ji nga mel ni ku ndoxum siti ma damay togg ay xaw ma ana mère bi laajuma la. di ngay mën a fen yëpp laaj ci nga deedoo teg ki yow sa sarana rek. Salimata. waaw Assane na nga def. maa ngi fekk. ba dara jotu la. déedéet. na nga def ak coono. maa ngi fekk. ça va. ça va. namoon naa la. naa la ko. bàyyi ko dara. déedéet bi. yow wéet nga di yow kenn rek. gisuma ko de tàmm naa ko. waaw Salimata man kat dafa am tànk yi ma yëkkati woon tànki jàmm ak salaam tànki xarit ak xarit Matar Ndiaye sama xarit boobu moo ma yénni si yow. waaw nee na daal dafa am cofeel si yow cofeel goo xam ne xamul fu mu commencé ak fu mu yem. Matar. waaw boo ko rombee daal dootul xam li muy def dootul xam lu muy liggéey xelam yépp si yow la ko def mu ne daal naa ñëw waxtaan ak yow su fekkee ne mun na nekk dafa la bëgg pour soxna. waaw mu ne naa ñëw nag waxtaan si ak yow lu mu la wax nga ñëw nettali ma. ah man de Assane loolu am ba dara lu ma ci war a sikki sàkk ak di wax Matar Ndiaye. Matar nga xam ne man dama koo yàgg bëgg su ma musaani romb koñ bi rek suma bët bii ci moom lay tegu boobu tax xam nga li ma yor jëkkër di sëy tax mun ma cee wax dara waaye xam nga ne Matar kenn du ko xool di ko bañ yow it. loolu nag. xaw ma sax lu may wax daal loolu nag moo tax mu am kersu ñëwal boppam mu yénni ma nde bu doon sago mooy ñëwal boppam nee na waaye nag comme li nga wax ni am na ñu fi jaar mais kiiw leen xam nga am na diriyanke yoo xam ni soo leen gisee daa leen bëgg a wax dara mais dangay rek wax leen dara ñu récité la nga si am gàcc. Matar kañ moom di nga moo lu waxi jabar. waaw waaw. loo koy awma ci sikki sàkk xam naa ne mën na maa yor gor la yaaram la bëgg na ma. ndax gis naa ni mu yore waa këram gis naa ni mu yore jabar. mën na ko nag loolu moom awma ci sikki sàkk. gaa ay moroom sax jaar nañ fi. bi ma teqali kooku léegi ñëw fi waaye kenn doy ma ci waaye Matar moom. doy na ma dëgg. comme que demee na noonu nag man awma toogaay damay dal di dem léegi ndax xam naa ne wóor naa wóor ni fi mu toog xelam yëpp fii la nekk. toogoon na Sali. Salimata bul woo kenn. bàyyil ma dem yegge ko ko ndax xam naa ne xel maa nga ci man kon naay dem rek yegge ko ko. baax na waaw maa kontaan si yow baax na déedéet. ma ni. diriyanke dañu koy bàyyi ci temps naa la bàyyi sa temps nga jàpp sa lees. ok. waa kay ni ma waa kër ga. bëgg jabar. grand place bi wet na tey de ana gaañi. waaw yow tam bi yow gaaw ngaa fàtte de. nga fàtte gars yi suba la teg ko Matar bi ak Sali. wax nga dëgg sama xel génnoon na ci Matar daal waat na rek dina takk Sali mi. ah waaw comme nag loolu mooy bëgg-bëggam te kenn mënu ko ci jëli nga bàyyi ko rek Sali day fi la ko ñëpp di bàyyi de. ma ne ñun daal ñoo bañ nekkee xale ba nekk ni ñoo ànd di liggéey ba retraité ndoo ñëw fii toog di fi waxtaan di weccante xalaat
comme nag moom wax nañ ko mu të ca mag ak morom mënul lu may nekk kat su doon mën a wax nañ ko të na nañ ko bàyyi mu dugg waaw seetaan la dàq ci ndaje di waaw moom day moom mu mënoon rek Olof Njaay def ne seetaan moo dàq ci ndaje maa la ko wax nañ ko bàyyi ba xam fu andi mu njëkk bëtam mooy dëgg de waaw bis bii li ma ko xaar ba man ko doon bis bii dina ñëw man dinaa ko gëm lu jot yàlla def ko am na jamono yu métti woon ci man waroon ànd ak sa àllaaji ba romb ma sama xol da daan jeex dama ne xam ngeen ni ñaar ñi ànd bokkuñu sax muy jeune xoolal kooku àttanu la xoolal gis nga bu musaan romb foofu ànd ak moom sama bët bi yëpp mosul jóg ci yow mais nag daf fekkoon boobu temps ma nekk ci bu mu sëy rek ndax xam nga moom du sama genre ma naan ay man kii nu may def ba am ko ca kër gi dafa mel dafa muy xar de sama yaay ma fa indil keroog ñaari xaru lay bu góor ak bu jigéen dañ nga tranché ma rey leen non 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 man lëg rek laay lekk ay lapin yooyu rek laay lekk mais loolu yow nag ci mbedd dañoo mën a meem dañoo mën a meem ñoo na amul benn solo léegi nag ay mag duñu fo ci kilifa laa ci gox bi dama bëgg daal bu mu jógee fii damay jaar ci samay kilifa ñu dem Sénégal ma tag waaye loolu gaaw cat da ciy dugg de loo wax nag ma jox la waaw loolu dëgg la ku def lu baax de moom da nga ciy gaaw xam nga ka ca kër ga bonul de waaye góor day xam ni bu tollee ci góor day wane ni góor la waaw xoolal yow fi ñu toll nii xam nga lu war ci yow soo wàttee ñu sang la ba nga set tocc mi la poudre la xoolal taal cuuraay la muy gilli tëdd di waxtaan ak yow te loolu maa ko mën man maa garab gi lay faj loolu boo ko defee cat dugg ma ndax ku lu góor ci kaw suuf man maay seen xalifa te boo ma sangee defar ma noonu te xam nga yow da nga rafet nag xam nga sama ndey daan na ma wax ni ma yàlla bu la cat dugg ma nga ca këru dëgg nag ndax nee na ma góor yu goo xam ne gi jigéen ñi fonk nañ la fonk goo xam ne gi jigéen ju la gis rango ñoom turu mu wax la ko ak mu ñàkk la waaye dëgg la loolu moom dëgg la moom bi ma gisee dëgg amoo loo yëg laay lay déglu moom wax la ah kenn xoolal fii ba ci suuf loo ci amul ci yow la defoon naa sama loxo bi du tegoog sa loxo bii man mi moom laa xalaatoon bi waaw kon nag yow xol day gisee kon bàyyi ma àgg kër ga yu tam dem léegi doo toog tuuti lu yëngu nag man la gox bi yëpp lu fi réer man la soxna si mangoog waaye yàlla war ngaa toog ci kanam waaw noo ma gisee mooy la ci maron ci teg nga ko ci yoon bi sañte rek mu taxaw damay dem fële fan ah tey la ñuy ñaani Salimata Sène tey la takk gi moytul ma jéggi ndox di jànq ci moytul ma leen de dañoo gaaw ma ne xooluma kenn ba ma lay takk dama ne la woon benn ñebbe ci cin yow kenn donga la yéen ko ñu doy doy waar kenn sa xol seen doy weex bët maa xam loolu ci Ismaël. Oh. Grand Ismaël. Oumy. Mbaye Babacar suma grand frère. ah ok yow yaay Mbaye Babacar. waaye bii pourtant xoolal man dama lay romb ah. c'est vrai mais duma la tur bi moom doon kii quoi mais sinon. ça va. naka waa Galle. très bien. alhamdulilah. ça va. man maa ngi leen dégg rek mu leen gis quoi. xam naa teel a yàlla dogal aussi quoi. man chaque jour xam nga rek Adama daf may wax say problème. nga xam ne jotuñu woon am temps gisante quoi. sinon. yow tamit is moom min naa sutur quoi. dëgg la xam rek moom wax nañu mën a naan. sinon ça va. ça va bien. vraiment gars yi kontaan naa trop quoi. parce que li ma gis neex na ma trop xam nga lu tax kii bu doon sama sago Adama suma wet lay nekk mais lii la yàlla dogal comme yàlla def ne mi ngi si yéen aussi kontaan naa parce que ni ngeen ko téye wóor na ma ne bu doon man du ma ko téye noonu quoi. parce que kii day suma rak mais daf ma déggal te wóor na yàlla man xam naa ne ku baax la. non ku baax la. li ma lay wax nii. firnde yu neer nañ la si am. dama ko yàgg wax dama ne Adama man si sûr et certain que moom a gën. yal na yàlla jàppale ñëpp quoi te ànd yu bañ a yem fii quoi. mais xam nga grand ba sax doguma la mais yow tamit ah paa bi ak mère bi ak ñun ñi tey buñ ko deful ku koy def yow da ngay xam ne tey man mi Oumy wala Ismaïla mi bu ñu nekkoon dans la même situation tam seen côté noonu lay demee rek loolu moo tax ñu di ko def mais sinon dara sotti ceeg def ci rek la. Ismaïla nga gis ak Oumy mais paa bi
taxaw na ma tànki baay mère bi taxaw na ma tànki ndey. man daal li ma koy conseillé mooy lenn léegi daal na jàpp mu dëgër xam ne maa ngi seen wet. dëgg la man mënatuma leen bàyyi léegi ay mbokk lañu. métti yi ma jaar yëpp moom mës di jàppale quoi. vraiment mag la bon à part mag cëru mag moo doon sama ndey di sama bàyyi kër ga loolu mun naa ko wax quoi. bon de telle sorte que mère bi du ma ne sax daf ma doon def yu metti wala yooyu parce que man loolu ma doon def sama devoir la sama kër la maa ko war a def. mais moom da doon gis ne xam nga. mère bi daf may sonal ba daf ci daan xuloog moom te loolu lu jafe la ay ñoo xam ne doomu baay lañ bokk ñu yaay xam nga sa yaay wax nga naaw ci kawam pour sa frère ça c'est vraiment lu rare comprendre la bon de telle sorte que man daal aw ma lu dul di ko gërëm di ko ñaanal quoi yàlla moo am pay yàlla na ma ko yàlla fayal. amiin amiin mais comme ni mu ko waxee ni Mbaye dëgg la quoi moom à chaque fois mi ngi wax sa problème ñun tam bon bëggoon nañ la gis sax ñu toog waxtaan mais yàlla def na ba nga déplacé woo ñëw def nga acte grand frère et puis affaire bu rafet ñu daal man xawma lan lañ la war a wax quoi dellu di la remercier amul leneen luñ ci mën a wax. te nag loo ci xamul saa léegi commerçant la de. bu mag sax non mais xoolal non mais non je t'assure la gis nga léegi day jàll ci mbedd mi gis af gars yi commencé quoi gel yi rek xam mais am na non écoutez xoolal booy bàyyi leen yooyu commerçant boy en tout cas de nit yaay suñu commerçant xoolal gis nga ñii bu ñu soobee mu sax musóoru gaynde quoi commerçant man de waxuma la reer waaye dama reeraat kan dama reer ba añ ba ndékkiwaale suba man du ma ndékki reeroo tay bi gëj na koo def da nga beral sama waaju loxo ginaar bi moom nga togg bu mel nii moom wax dëgg yàlla sama waaju daal kii daf la koo préparé man ko yàlla na yàlla jox jawar juy joxe ginaar rek fi mu nekk moom fi mu ne nii yow mën nga bu ma toggee poulet au coco nga wax su ma toggee poulet pané nga ne nii yow chaque jour rek moom man de ginaar gi bu mu ko bëgg a Salimata di indi moo gis ko mu jaaxaan si laa xam ne yaa ngi dund ndax yow sa lex yi nooxoon di ko noddante ginaar yi la ginaar gu jigéen waaye yow man ni yow xanaa bëggoo ñaareel bëgg naa ñaareel de waaye ñaareel ba mel na Salimata de tànnal ko sa xarit yi kenn maa koy tul ko am salaamaaleykum am yendu leen ak jàmm kooku de moo ko mënee am waaye nag lu mu am salaamaaleykum de seen jàmm na man joxe ginaar nii de fi mu nekk damaa bëgg nga dund man dund ma woon de maa ngi soog a dund waaye Sali doo nit la barke Cheikh doo nit man waxuma dara waaye poobar bi sama première tànk ginaar gi ba ma ne koo taxit nii ba Cheikh nii rek am na lu ma dugg est-ce que poobar bi amul loo si rax ñaw lay li law cim yow ay sa bakkan nga ci xotte de wat naa ne sa bakkan nga ci xotte moom déel mu rusa rusa nii rek la koy jàppoo moom bëggul moustache yu gudd nii ko lay gudd rek mu ni ko kat daa dagg ko su boo ma wàccee dama dee yàlla tere man de ku mel ne yow moom moo ko amee dootuma ko kan kii boo ko amee mu rey la jekki jaal ñëwal am aca jox leen ko gaaw leen bul fàtte facture bi waaw dinañ la defal facture waaw d'accord fii sa boutique waay waaw kon nga dem ñu libéré la ko kon maa lay ne waaw baax na allez merci nuyul ma sa waay dégg nga waaw seen reer bi biig bi metti looloo mu ko di illa gis nga reer boobu reer dootuma reer bu mel noonu mosuma koo reer dootuma ko reer nga ne lan maa la waxal poulet koko banaana waxaat ko poulet koko banaana ganaar gi xonq coy saf banaana saf koko yow lekk nga ba xamatoo lay wax sax yow xam yow foo mas a sa poulet koko banaana fu mu mas a am ci àdduna ma lay laaj rek ganaar gu ne banaana fu mu mas a am ba ma ne nii tànk ganaar gi ba seex nii dama sentir ni mu safee banaana koko yaay pour loo gërëm ñëw daal yow ma togg la ba toggal la ñay amul lu mu la toggul fi ci kër gi ci àdduna yow poulet koko rek nga daan yem de banaana ji dañu ko ci yokk waaw wax nga dëgg na yow ko da nga waxale ba pare mbaadu Salimata mii de bu fekkee ni noonu la ñaari li mel takka ñaaral dagan na moom ko dagan na de moom man nga bëgg a jommem moom kay bu ma mënee sax boo sàgganee sa xel dafa ne ci ñaari jabar mbaadu man jot naa waxtaan ak Salimata sax Salimata la affaire boobu lu ngeen waxtaan naa waxtaan ak moom si affaire la ay yow dafa nag sama nopp dafa fa xajoon ba may gone teggil ma sa loxo bi fi ma ko te mbaa ma bàyyi loxo mbaa ma dafa xaje di nga waxati di nga waxati ñaareel waaw waxatuma ko bàyyi nopp bi di nga waxati ñaareel waxatuma yow daggana waaye na xëtt
yow yabaatewuloo bi la joxee nga wan na ba xamatuloo foo nekk ci àdduna tamit lu ñu def ci lekk tamit xoolal fayoo ma lu réew ma ko de. te man sax dama doon kaf rek ba ne ko sax nga wutal ma diriyank bu mel ne booba dama doon kaf rek. kaf jabar. waaw kaf diriyank bu am salaamaaleykum ak di si leen jàmm. yow amoo kooku yow. salaamaaleykum. waaw ak yow nga dama jàmm amuloo kooku. da maa xeeb am nga ku ma ëpp. maaleykum salaam rek la xamul lu ma bëgg. déggal ma sa gémmiñ gi fi nga jëlee woon sa loolu na nga ko fa delloo na nga dégg li ma la wax. bis bu mën a déggee nga takk jabar. waa ñaareel sax pour boo sonnee mu aw la rek la ñaareel. loolu du dara xool xale fi sama jox ma sama kepp bala ñu koy saaw. ñaareel du dara xam nga ñaareel pour boo sonnee mu kii mu aw la rek la waaye loolu du dara kay. nga ne ñaareel du dara. du dara pour boo sonnee. tëgg sa gémmiñ waa ma kepp ko fi nga ko waxee woon ma ko sa waxaat. yow tëgg. leen na ma fi indi. xale bii nga nekkal muy Adama laa bëgg nga jox ma ko ma jox ko sama boutique bu bees bii. am na bés damaa juum ca la ma ko delloo mu wëlbatiku indil ma xaalis ba. ne ma papa dafa ëpp. xoolal loolu. ci xale yi tey. est-ce que. jekki jaal laa ko bëggoon a jox waaye xam nga jikkoom ay mbokkam rek laa xamul nu ma koy def rus naa leen moo tax dàquma ko ba léegi waaye xale bii de am naa confiance ci moom. léegi dama bëggoon nga jox ma ko ma jox ko sama boutique bu bees bi mu géré ko. fonkoon nga wëllëre démb. waaye tey nga ko feddali bu mu mat sëkk. dëgg la yal na la yàlla fay ci loolu. amiin ndax Adama yaakaar naa lépp lu mu am rek. jomb ko. ndax ñeenti at a ngi ne mu ngi sama kër. xale bu jub la. te loolu rek la fi wone. dëgg la banque bi nga gis nag su ma yónni sax. Adama laa yónni. def nga lu rafet. incha allah bu ñëwee. danaa ko wax mu ñëw wuy si la. baax na incha allah léegi. waaw kon nag man maa ngi ñëw dem. waaw baax na damay dem kër Ndaama Jaw. waaw waaw baax na baax na. dinañ gis incha allah. waaw baax na. waaw bu soobee yàlla nuyu waa kër gi. jërëjëf jërëjëf. waaye itam Alaaji Matar xanaa li ma la waxoon itam da nga ko fàtte. da ngay yàkkamti. nee naa la may ma sama ñetti weeri pension yi ma jox la ko. yow ku la wax waxi pension yow ma lay wax ay problème de million nga naan pension man 6 millions laa bëgg man. 6 millions. yow pension bi matul 1 million xaaju ko mat 6 millions. fu mu ko jëlee waxuma loolu déglu ma yow sa këyitu kër gi laa bëgg nga jox ma ko yow yaa ngi sa kër. al ma këyit gi ma déposé ko banque. yee lebal ma 6 millions itam. Adja mbirum këyitu kër kenn du ci dugg damaa yor njaboot gu sew ëllëg lu xundóor am ci sama njaboot di wundeelu fi di dox wóorul yow boo ma laajoon sama ru sax ma jox la ko waaye këyitu kër gi nag noonu loolu moom loolu Adja nag moom. man dama ci dox wax ci sama mag bi nekk banque laa dem wax expliqué naa ko bu ma expliqué ma fi may jaar formalité yi yëpp leer na. 6 millions yi cela ne veut pas dire que ni dama ko jël xaalis xobet ci yow waa banque ñoo ma koy lebal këyit gi rek nga may abal ma wax jox ko banque bu ko defee banque lebal ma 6 millions ma dem Japon uti marchandise ñëw jaay delloo la sa këyitu kër. waaw léegi bàyyil ma seet sama xel daal. loolu daal lu ñuy seet xel amul ci. kay waaw jarul mer léegi bàyyi ba ma gis sama ñu waxtaan. dinaa ko def sama xel daal dinaa ko def waaye nag da ngay xaar ma seet sama jooju nga ma doon wax nag keroog. waaw kooku ba ma waxtaan ak moom góor ak góor ma am ci lu leer. ñu soog a kii. du sama bëgg-bëgg rek nga bëgg. waaw. moom man kayitu kër gi laa soxla. waaw loolu dinañ ko sama sama xarit boobu Maawo xam nga ni may gisee ngeen di liggéey te xamante ngeen bu baax ci wàllu liggéey mu joxoña daal ne la Adama daal laa soxla. ma ne ko nag alhamdulilah rabbil alamin defal nga yàlla nag defal ma man ndax Adama boo ko jëlee ba jox ko magasin te magasin la bëgg a jox nga gérer ko sa bopp waaye nag fa am kàddu yu ma lay wax rek diggante baay ak doom ndax tey jii yaakaar naa boo nu gënal Ismaïla mënu la gënal ndekkaane xarit du li nga moom boo ciy naagu rek di juum bii baatit danaa la ko dolli muy li tubaab di wax nga def ko ceinture boo serré. fais le tout de joindre tes 2 mains dans la sérénité tout ce qui t'appartient te sera donné. dëgg la. yal nañu yàlla jàppale. papa yaay man du ma def lu dul di yokk di leen gërëm te di leen ñaanal di leen sant itam ndax lu jiin njaag te yéen ñi yéenay njaag keroog moo sama baay di génne
duma leen nëbb mënoon ngeen ma bañ a jël ndax nag njëkkeewu ma fii kër xaritu benn bakkenam laa njëkkee dafa ma dax ne xaj ca biti man duma fat sàcc ma gis na nag yéen bu fekkoon ni fatu leen ma mën naa mujjee ci mbedd mi doon dorogee mbaa may 15 di tëdd ci mbedd mi di dem police ak dikk mais Ismaël école la ñu bokk école dox daje la ku nekk fay daje dëmm baa ngi fa nooxóor baa ngi fa jinne yaa ngi fa rab yaa ngi fa seytaane yaa ngi fa dox daje la waaye yéen da ngeen ma jël def ma ni seen doom bi ngeen jur yow nga féete ma yaay ki féete ma papa Ismaïla sax ndax man ëppalewu ma ko ci kër gi ci sama gis-gis man li ma gis. Olof Njaay dafa ne loxo bu xale bu loxom setee mën a bokk ki mag te tubaarkàlla macha allah loru ma la yàlla bu la yàlla lor sa loxo set na mën nga bokk ak mag mën nga bokk ak ndaw mën nga bokk ak xale bu yaru nga am teggin looloo tax maaw gis la jox la magasin bi loolu nag sa yar ak sa teggin moo la ko may li woykat bi wax rek la nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyee te jig ne la teel foofu rek la bul bàyyi na dëgg xaaral ñu dem am naa koo xam ni bu ma ko waxee xabaar bi dana mel ni moo ko moom su may laaj ummi daal faaw ma wax ak ñoom baax na waa kay yeew na lu ëpp loolu ndax yaram xale bi dafa yaru am teggin yàlla na ko yàlla jàppale télé guddi télé bëccëg foo ko fekk rek moo hey waaw yaa tal télé waaye taluma télé moo lu xew mu yow Salimata man daal maa xëy suba cuuy rek Salimata ñëw fekk ma toog nijaay ma ne ko naam mun ma daal sama commerce bi damaa manqué xaalis fi mu nekk nii te leen dong laa bëgg nga dimbalee ma ko pour ma mën a wayaase nga abal ma sa këyitu kër gi ma yóbbu ko banque tay la ko fa ñu abal ma 6 millions bu ma liggéey ba pare delloo la ko ma ne nag man du ma def lu ma waxtaanul ak yow. loo ko waxee yow. ah lu ma koy wax man te naa ko dara ci. waa bañuloo. bañuma nanguwuma waaye dama ni dama ciy waxtaan ak yow ba pare damay tëb rek nangu ci lu ma xamul. nanguwuma mooy lan. waroo woon ñëw si man sax di ma laaj. xoole Salimata dirànk bu mel na moom rafete comme moom di liggéeykat wax la loolu jarul ngay xaar sax 6 millions yi mën na la jural yeneen 6 millions wala yeneen 20 millions sax jigéen ñi dañu mën liggéey léegi de surtout dirànk yooyu nag. waa ji yaay ngand. moo tax lu may def. danaa ci waxtaan ak yow. demal nga jox ko kayitu kër gi dafa lay jural leneen. waaw waaye nag bu ma si feeñ fale sa kër ga de. si sa aaw bu mu xam ne maa la wax. nga jox ko kayitu kër gi de. bul ko fa sax café leen nag laa la yëgal bu fa dugg ba wax lu jëm ci kayitu kër gi ndax yow damaa xam sa jukko. foo lekkee kër ga ba regg rek. da ngay mel ni seku. man dinaa wax loo xam ne comme seku yow mii. wax naa la ko maa ngi àgg kër ga. nga xaar ma gunge la ba. déedéet seetaan dama yàq seetaan non non. man de maa ngi ci samay tubaab yi rek. maa ngi woon sax si kii jëli baa koy aate de mu la nekkoon fee sax. Adama. soo gisee ma woolu la wóolu la ak doyloo la moo tax ma ne sa Al Ousseynou na ma la woolu waxtaan naa ak moom ba noppi nag lu man ñaari at a ngi nii may wut xale boo xam ne dinaa ko bàyyi sama boutique bee waaye gisaguma woon ku ma jikkoom doy waaye yow sa jikko doy na ma jekk jaal laa ko bëggoon a jox waaye jikkoom doyu ma dina guddee tëdd di naaje yow waaye yow sa jikko doy na ma looloo taxoon ma woolu la papa kooku aw ma dara lu mu ciy teg gannaaw waxtaan na ak sama baay Al Ousseynou du ma def lu dul topp ndigalam te papa man du ma def lu dul di la gërëm ndax xam naa ni xale yi bari nañ rawatina ñu la jege waaw kon boo ma tànnee loolu privilège la ci man ci yow la ci yow la waaw ba tax na daal di ñaanit yàlla may ma kattan goo xam ni kóolute gii nga ma wóolu ma matal ko ba nga bég ci ma bég ci sama baay Al Ousseynou bég ci waaw loolu rek laa am lu nga xam ni daal war naa ko ci wax baax na léegi nag waxtaan naa ba moom ba noppi bu subaa teel na nga xëy si ma yóbbu la ci boutique incha allah dégg nga incha allah baax na baax na kon man maa ngi julli ji waaw ma eggale boutique ba xam naa jaay may xaar ko ba subaa jàmm Adja nag dëgg yow nelaw rek waaw nelaw ma dama doon lamsar rek maa la namm na nga def dama la namm na nga def maa ngi nii tey da nga gi trop da nga wéet nag
waaye yow xanaa di ngeen sama wax dafa bëri de ah affaire bi ba léegi man gis déggatuma la nga wax ci dara ji kayitu kër gi. kayitu kër gi du noonu xaar ba ma gis lu dal sama xel kayitu kër kenn du ko foyee du noonu yow xam nga loo wax defuma ko rek xam nga ni am na lu tax. yow kon yow da nga amul ci man confiance xanaa. am naa ci yow confiance yaa ngi bëgg a mer de. ah déedéet yéen ñi moom manque de confiance la moom. bul mer. kañ la ñuy dem. suba bu ñu xëyee. ah bu ñu xëyee demee. bu ñu demee. sama grand frère wax ma lu leer ma jox la kayit bi suba. ah bu ci loolu donc desee moom du am problème. bu ñu demee fekk ko banque. ah waaw waaw. waaw jeex na. waaw du ma ngeen di. ma toogaa de am nañu aayoo tey de. xoolal ñaari jabar boo yore ay jabar da amul ay ak ñàkk ay waaw. may la xool ci dënn ma ne la xoolal muy jeune yoo mel ni. xam nga may bu yàlla defee nag ba nga jot kayit bi dimbali ma ngir yàlla sa premier voyage génneel 6 millions yi ñu dem fay. la loolu la sa xol sedd premier voyage su may ñëw yëkkati 6 millions yi teg sa loxo ñu àndee woon dem jëli kayit gi ñu àndal ko ba banque yegg ñu jox delloo ñu kayit bi. sama nawle laa nekkati bëggum mu yeb ma. am nga xel sa nawle boobu nag laa bañ mu yab ma man itam. muy ji. waaye jéem. ragaji. waaye looy dégg. ma sista. non mais dama bëgg laa la wax. xoolal gis nga ma jaaree fee paa bi wax ma non li jóge ci man beneen affaire la non mais il faut mu demee nii. félicitations. mais nag booy. ah félicitations. xaw ma lu jaar kii jinne la xaw ma njuuma la mais am na lu mu xamaa kii wàlliw la de. non yaa ngi soo xam la. xam nga lan la affaire bi dama koy yàgg tibb ci sama xol di la ko wax loolu tax mu nekk. non booy yoon ci maire bi yëpp a ngi ci moom lu mu wax day dal. non dëgg la dafa jar a sóoraale de. dee ko sóoraale de. ku jar a xool la. gisoo coow li man dama koy sóoraale de. mais booy temps yëpp grand commerçant ndekete le jour va arriver. mais nom de Dieu. yow nag bul wax dara. yow il faut mu fental la benn te day nekk de. bu gaaw laa bëgg dama nekk ay thèse. boo bëgg. loo def baax. amul problème. paa beeg mère bi boo gisee ñu daan encouragé pour ñu ñafe uniquement c'est pour ça mais tey mi ngi ni Mbaye Babacar tam même point la daan souligné tey ñafe nga liggéey nga ba yàlla def nga am amosement bu baax jox nañ la lu baax yaa ngi liggéey mais il faut être content. boy préparez-vous je vais vous gâter tey dañuy pâti super pâti. loolu ngeen def sax xamu leen ko. non yàlla ba xoolal lii ñëw moo tax. billaahi gis nga li ma la doon wax de yenn métti yenn jaar yi mais daf lay dimbali ci àdduna nga avancé surtout nag bi nga amee prise de conscience ci loolu. lii su ma sañoon dama koy dund ak sama papa rawatina sama yaay mais nag yàlla moom lu mu dogal rek mooy li gën. yàlla moo ne woon fii la et puis du dara mais je me sens à l'aise dans cette famille. yàlla xeet dolli. pour man sama famille la. et ben yéen boy vous êtes plus que des frères et sœurs vraiment je vous remercie di gërëm góor gi tamit parce que lépp moo ko dox waaye façon souffrance bu nekk teg nañ ma ko kër mais loolu pour ñoom dañ ma doon souffrir loo fekk ñi ngi may tàggat ñi ngi may jàngal li ñu ma doon jàngal nag du dara lu dul fas jom. effectivement. xam nga léeg-léeg nit ki àdduna loolu la léeg nañ la def yoo xam ne daf lay jàppale ji ëllëg. loolu la nag. xaw lu ma gën a jaaxal ci affaire da ngay tàkk. non xoolal yow wax naa la bu tax kii xool. yaa ngi boy xoolal nu mu ajoo nee na si waaw xoolal nu mu ajoo. waa Aïcha foo jëmati. yaay damay dem doxi sama soxla. man ngay tontoo nii. yow léegi loo bëgg. Aïcha nga toog ci kër gi yow sa papa ba mu takkee ñaareel ba nag ni sa papa bu ayee jee ca ñaareel ba yow nga ayee ci mbedd mi fajar ngay ñëw bañ sama noon yi wax ma dara tax boo naan jariñ ma ubbi nga dugg yenn nag sax boole too ko ci nga solatu ci bëccëg bi nii war na yaa ngay dem
yaay da ngeen maa tëj ba ma mel ni ku nekk 100 000 man ba ma juddoo ba tey vive ma vie defaguma ci benn yoon fu mu toll nii nag damay vie dama nga toog xaar jëkkër te damay vie xaaruma jëkkër xaaruma dara sama tànk laa koy jàppoo fa laa koy xaare ca mbedd ma xam nga lu ma lay xamal sama añ su paree nag ma ko tegal foofu ci waañ bi kër umu xay bi laa jëm maa ngi ñëwaat léegi ndax dañuy jëli na bu daa am fu ñuy dem jàppal foofu bul ko bàyyi li tëw a xam yàggul te li ci kanam raw li bët demal dina baax bu baax a baax pour yow kii de aada la grand aada. waaw si sa ngeen def ça va bien. nu mu demee. vous allez bien. naka affaire yi. ça va bien tout beau hein. mais aada yow lan la. mais comment ça fait que yow ñu bokk koñ bi dëkk ci biir koñ bi. duñ la gis duñ la dégg. mais des fois sax nga jaar kër ga ñu taabale toog waxtaan parce que yow naan te nga. maa yow defe naa je crois bien que war nañ mën a bokk jotaay. vraiment. Sista bu leen ma ko jàppee xam nga rek liggéey bi ah. c'est pas trop le temps xam nga. te xoolal job bi nag dëgg la mais xoolal ñun dañu sonn parce que nag vraiment job bi waruñu mën a nangu ci yow. sa ay jigéen lañu ñun. vraiment du dëgg. loolu wér des na tuut na xam nga lu ñuy def. dox si la ci liggéeyukaay bi. mais def leen loolu. mais daf may gënal. ñuy def nag kon def leen lu mel noonu ah. yow d'ailleurs suñu ville la ñuy dem mais xoolal n'oublie pas. waaw man damay xëy kon ñoo bokk. kon nag waaw fii mooy bërëbu liggéeykaay bi. dara bi laal bi fi yàlla suñu borom yaa moom fii. waaye mbax gis nga day sama beneen tonton daal moo ko ubbi joxoon ma ko. daanaka daal maa fi nekk daal. waaw jomb la. alhamdulilah rabbil alamin waaye aada sa ndey dafa liggéey ba jéeg gi doon nelaw moom bokk ci moom. yal na fi yàlla muurloo. allahumma kat yàlla yontu yàlla moo xam ne. man kat boo xaw ma toogaay da maa fekk ci yoon may dem. waaw dégg nga ooy ma nga fa. am paasal fii kat. ëpp naa def lii kat mu toll nga may woo nag. tante paasu taxi la rek. ay waay xale bi doom yàlla na liggéey di barkeel waay. bu fi di géej waay del ku ci àdduna ma ngay doon ma fi di géej doom. fàttewu ma dem ba de tante. baax na jërëjëf waay. ginnaaw yàlla def na nag léegi wax dëgg yàlla dem nañu banque ba ñëw mbir mi leer na man nañ. baax na am nga gëmoo moom. waaye xam nga lii moo wóor ndax sama wax dëgg yàlla dalal na sama xel dalal boo xam bi lii laa bëggoon boo gisee nag dégg nga ma doon la wax teeyal dafa fekk ni mbirum këyitum kër dañ ciy teey këyitu daani nii waaye na nga xam nag sama bakkan laa la jox. may la man doo ma gën a gore ñaari yoon loolu moom na sa xol sedd. dama ne la gis nga lii loo ci bañ rek maa la ko ci gën a bañ te yow lii sa intérêt la sama intérêt la. ndax tey jii bu ma yàlla dimbalee ba ma dem uti marchandise ba ñëw mais su ma ñëw ubbi samay magasin mais mun naa jël benn magasin jox la nga ci jaay pièces détachées su boobaa sa njëriñ lay doon sama njëriñ lay doon. xam naa sa yéene ci man xam nga ni lii boo demee ba ma def ko xam naa li nga ma yéen ak li nga ma bëggal ci xam naa li nga def dañ ko def waaye daal li ma lay ñaan moo di boo demee ba ñëw ba nga liggéey sa liggéey la ngay njëkk a def mooy génne xaalis bi. wallaahi. ñu delloo ko banque ma jël kayit bi. na sa xol sedd. waaw sa jabar jee ca kër ga. du ma gën a gore. ndax ba ngay am ba muy ànd ak yow yoroo dara ba tey yàlla dimbaleen ba ngay am seen kër gee xam nga ne sama xel xalaatu jël kër ga toog wàcc di leen xool. jërëjëf xam nga ne moo du ma ko def mukk ak sa njaboot. xam yooyu xam naa sa yërmande gi nga am ci man ak ndimbal gi nga bëgg ci man léegi nag xam nga lu ma bëgg. tey nag damaa xamul sax lu may reere tey. voilà añ xaw ma reer loo may toggal. suppu kànja laa lay toggal. ak yeeli xar. boo tey def ci yoxos ak tuufaak yéet ak yëpp. xoolal su ma paree wuyu ma su ma paree jinjeer di ñu poobar defal la ci li nga mën lépp laa lay jox. démb saf na de. ay dégg xaw naa demal loo ci gis. man daal nijaay tey laa am mbetteel gu ma neex tey. ay bi mbetteelu bànneex. man daal maa dugg ci biti gi di wër ci magasin yi di wër ba ne dëkk ci benn magasin ba macha allah la fa nekk ci ay matériel yu rafetoo yu baax mosuma ko gis woon yu bees ci àdduna daal ma jékki-jékki rek benn xale lu góor di ma woo naa ma tante ma gestu rek muy Adama Ndiaye. Adama sa Adama doo Matar Ndiaye wallaahi lii kay moom kenn mënu ko wax nit tant que duggoo ci bitig boobu lii fa ne ci mag bagage. siré yi rek. yow da koo sarse ba ca kaw man daal xamatuma lu may jënd man daal ma rus mu ne ma tante kaay maa moom fii ñaanal ma ne ko mu ne ma waaw man daal ma ne ko maa ngi dem dama fay jaar dafa am lu ma doon seet ma tante xaaral
ma ñëw sama doom ji Ndiaye yàlla na gudd fan man de lii daf maa jaaxal sax. man de paas la ma jox. ma xool lu ma defal rek. ci du fukki junni la. man daf maa bett sax da ko pingee. bàyyi ma dencal la ko si ko sama poos. maa la dàq denc man. amoo poos. poos a gën a wóor. fii gën a wóor poos mën na laa taf xoolal. xoolal. yow. waa Adama fan la magasin am ne. magasin am fan la ne si Ndakaaru. ma la ko expliqué rek da ngay daj li ma daj. ba mënoo ma expliqué rek. ban côté la. da ngay def ni ma def rek. magasin yi Dakar bari na wër rek foo dugg foofu. fi wala ne ma ko teg. yaa mënu ma ko. baax na di nga xam ne maa la gën mën wër. mbay yaa ngi men doo taawu kër gi sama xol dafa jeex fi mu ne ay chemi di lëmbe kaw lëmbe suuf pour lan te nga ne ci kër gi bis ni ki tey teg naa lépp sa loxo Aïcha bu mu génne ci kër gi lu dul sama ndigal wala sa ndigal dégg nga li ma la wax voilà. xam nga Aïcha li muy def yëpp xam naa ko li muy dugal di génn xam naa ko mën naa ko régler sans problème mais xam nga lu may xaat réaction mère bi lay xaat. waxtaan naa ci ak mère bi li ma la wax jeex na ay saa ngi sa loxo pare naa ci. comme loolu amul problème naa ko régler. salaamaaleykum. waaw na ngeen def ça va bien. na ngeen def Adama. mi ngi ci biir. salaamaaleykum. waaleykum salaam. mes sœurs. non mën nañ la waaw mais yéen gain gëj naa leen gis. ah mais gëj la gis boobu sax moo tax ñu profité ci occasion bi ñëw seet si tey. waay correct kenn du la gis. mais xam ngeen rek liggéey bi. grand aada liggéey bi kat on comprend mais xoolal fii Sénégal la gis nga métro boulot dodo xam nga fu mu xew États-Unis fii nag Sénégal la ñun dañuy dund te kat nag xoolal kuy liggéey sax nag moom moo mérité wu toujours ñun ñu lay distraire nag lenn dafa am samedi dañu bëgg nga ñëw kër ga ñu naan te xoolal dañ koy exiger dañu bëgg nga jaar samedi waaw samedi une bonne idée. Ada waxal waay. parce que vraiment nag kuy liggéey soxla nga moment de répit. yaa ko wax te lang ak ñu mel ni yéen. ça gisuma ci benn inconvénient. xamoon ñu def samedi à la première heure. waaye. passe la rek samedi première heure. bu leen jënd dara. warga suukar et tout ce qui s'ensuit maa ko rek. ak comme samedi xoolal wax feeñ. amul problème jërëjëf bien des choses à la famille ah. Kuba. naam kay kay sa àdduna yàq yow maa jàmm nga may. lii ko xoon weddu lu mu doon ndekati bu nga ma wax naan ma Adama dafa am magasin ma koy weddi ndekati yoo dëggal. ah kon gëmuloo ko woon man dinaa fen. mooy yéen bien nga du magasin. man de man dinaa fen lawlu cat. macha allah doomu jàmbur la. kii moom ku fa tas. ah cat dafa gaaw. kon cat gaaw kii am alal ji moom xam yaar mu amee ko baggu fitis wala mu rey borom mi million. bëgg a fi papaam génneeg léegi rek mu bëgg am alal jooju mënu nekk. xam nga ku rey ko ci nit bi yow. yow foo toll waaw kay foo toll xale bi mu ngi dóobale xale baa ngi rey xale ba mag xale bi mag ngeen ne mi ngi rey xale bi xam nga ko mu reyam xam nga kan la koo ko jox alalam ak ko mu rey. man alal ji bu ma neexoon am kadi bu ma neexoon wut ku ma jox bàgg may alal ji sotte ko waaye man bugguma xaalis waaw xaalis dañu ko liggéey te ku may nga doyal moo ko may maa ngi jàppi ñaan yàlla gën koo ñaan yàlla yokku alal ji de man sax mënoon naa kam te du ma kam xanaa ma neexoon wutee bàgg bu koy gën nga naan quoi kii foo ma wax ak bàyyi bismillah entrez. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Papa Adam. sant rek. Ndiaye na nga def. Ndiaye na nga def. alhamdulilah barikalla yëgal alhamdulilah na ngeen def. alhamdulilah barikalla alhamdulilah. li tax ma teel a wàcc nii sax. dañ doon def compte boutique bi. waaw ñu ngi teel. waaw yàlla nag def na liñ ci doon séntu daanaka sax am nañ ci lu ko raw. alhamdulilah waaw maanaam compte bi daal boutique moom tubaar fakala magasin bi bon jox nañu lu ëpp daal lañ doon séenu. Adama lu ñu def lu di la sant di la ngërëm fu ngërëm commencé nag waaye amatum kem di la ñaanal yàlla loo man ren yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp yàlla na nga sut say morom ni gileem suta ciy bëy yàlla na la yàlla lafal cat. ma génne woon as tuut daal lu ma xeeb la lool nag ne daal naa la ko jox bëggoon naa mu ëpp lii mais dama ne woon naa la ko jox rek nga bokk ak sama yaay kenn seddoo ko 300. Adama fii teguñu la fi dara. gis nga kii. duma ko jël duma ko téye day mel ni fayantoo téyel ma nii duma ko lal. pap yaay li ngeen ma defal mënuma leen ko fay du ci sama am-am du ci sama doole du ci sama ñaq papa li ngeen ma defal dafa rëy waaw papa ba muy metti dëgg nga def ci man yoruma dara xamuleen fu ma soxi ko seen doom rek laa bokkal école papa
kooku alal mu mënti am ci àdduna mënu ko fay mais du dara lu ma nas la sama xol yéene la ko ndax jëf ju màgg ji nga ma defal. jërëjëf yaay. mu dara lu ko mën a fay. yàlla na yàlla fay ngëneel. allahumma amiin. lii moom mënoon naa ñàkk. nga dund ba say doom liggéeyal la lu ëpp lii di la ko jox. sant nañu bu baax di gërëm jërëjëf. jërëjëf ñuy ñaan rek jërëjëf. foo toll rek dellu amin. ana ñoom Ismaïla ñu ngi fi. waa ñu ngi fi ñu ci biir. dégg naa seen coow foofu léegi. gaay xam naa ne yegg si nañu ba. maa sonn sax man grand place. ma ne Adama sa doom ji lay boo gisoon magasin yi mu yor tabarkalla macha allah sama jabar fa dem mu may ko fukki junni paasu tax sama jabar tegtal ma ko ma dem waaye magasin ba kenn mën la ko na mu toll. yow Adama kañ laa ko génn kër gi ba mu am alal. man ma dem fa bay may sa jabar fukki junni. man fa dem naa fa yow ak sa jabar yëpp Adama te ne leen dugal ci kaso bi. man déet man joxuma fukki junni waay doxal gaaw kaso ngeen di dëkk. war naa woon ne ma nga leen man kaso ngeen di dëkk. ma ban kaso man maa ne ni kaso ngeen di dëkk. astafurlah yéen nee naa leen sama kër gi ba tey bu ngeen fi ñëw bu leen waxee affaire kaso ak affaire tribunal lan moo xew. sama jabar la jox fukki junni waaye man joxuma fukki junni. sama doom Adama doomam. sama doom. sàcc bi ma génne woon sama kër. waaw lu xew. kañ laa ko fi génne ba mu am alal ak xaalis bu bari ak ay magasin ba jabaram dem fa mu jox ko fukki junni sàcc la te te na leen tëjlu yéen ñëpp ci biir kaso bi yaag sa jabar rab. bu ma ko waxati de. yow ku ne la man dafa ma jox fukki junni man sama jabar la jox fukki junni passe taxi mu ñëw nettali ma ko ma dem magasin ba seeti magasin ba fekk ka mu jóge buntu magasin ma man ka jël ay saako soble ba ca kaw pomme de terre kii kenn xamul ay tomate kii yu kenn xamul magasin ma koñ ak koñ la. sa doom la yàllaa ko may wërsëg wi bu leen daf ko sàcc. yàlla kenn du ko bu yàlla ma ko jox wërsëgu sàcc. sàcc waaw sàcc dem di ubbi ay magasin am ay millions. ma ne kaale jooju yàlla ko jox. Matar xam nga lu ma lay wax yàlla indil la xéewal da ngaa retraité doon waxtaan ak moom nga am ci alal li mu dellu si kër ga yor la. am alal de xanaa kon yéen dafa am lu mu leen def xanaa yéen da ngeen dem mu kàll ngeetu ci alal bi jox leen. kàll ngeen ko ñun daal dañ lay yëgal rek. man gor pire la man maa ko jur ci sama géej gii may dellu ca magasin damaa gis alalam waxal yow. baax na da ngeen a bari fontu bu dee alal moo leen tiital man alal tiital ma sàcc la sàcc bu mag sàcc xarit lañu rek dañ lay wax. waaw waxal rek waxal baax na boo déggul yaa xam. waxal yow. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. naa def. ça va maaleykum salaam. naa def. ça va bien. aada lañ doon laajte. aada na wàccagu tey guddee. seulement ñun dañ ko invité woon à boire du thé chez nous ñu toog ba instant bi gisuñu ko ñu ne xëj na peut-être dafa jaar looloo la waaw. waa ngi yaakaar ne juumule aada du koy wàcc di dem dinaa yi tey de aada liggéeyukaay bi tëdd nelaw wàcc nelaw la xam du génn la. yow doo nante de mais aada moom cukelam day malax ndax nante la aada day jaar sunu gàll ñuy nante di teg dil di waxtaan nice mais yow loolu la gëm loo. man sax man la question que je me pose du loolu. moom mii ci boppam yow ci sa bopp. yaay kan ba war a ñu jox ne emploi du temps wu Adama ni man maay man maanaam ci gàttal man maay ange gardien wu Adama. war koo mat nii rek war a toog nii. gis nga rek day ne mbëng-mbëng. may kër gi di xeex. waaye yéen moom yéen nii rek. yéen daal comme ay weñ fu tooy rek ngeen tag yéen Adama bi muy nekk fii di galéré boobale fu ngeen newoon. gisul pënd léegi nag mu xaw a tane rek ngeen ne dañ leen ñëw giro. on n'a pas besoin de quelqu'un qui galère ah. mais ñun lu ñu doyee fakir yow. est-ce que xool nga ñu bu baax a baax ñun lan la ñu doyee fakir. et puis xoolal Adama da doon galéré. première nouvelle ci yow yaa ñu ko yëgal dégg nga. xam nga lan la bu ñëwee daal wax suñu yóbbal bu dul loolu. nee ko ñëwoon nañu il sait où nous trouver. bu leen ci compter. oui maa leen yërëm. ñun Adama fa ñuy daje moom da def mën a bàyyi ko rek. kii fa daf may niroo ko tiit. tey nag aada. tey moo am naa lu ma metti. waaye déglu waaye sa. man daal sànq maa toog rek gis ñaari géel yoo xam ne fii lañ dëkk daal en tout cas si koñ bi ci ginnaaw noonu. ñëw fi naa yow la ñuy seet. yow yan gel la. maa xaw ma leen ni personnellement mais daal dinañ may romb di nuyu je crois ñu ngi dëkk ne si ginnaaw koñ bi boo jàddee noonu. ah d'accord. kenn ki fañ jool kenn ki gàtt. ah oui mooy ñaari gel yi dëkk si bopp koñ bi la. ah oui c'est vrai parce que man le matin bi may xëy maa ngi leen romb ñu dogaale ma nuyu ziare kërëb dinañ la seet si ben préciser wuñ moon jour quoi. mais xoolal gis nga nag il faut nga jigéen ñi il faut nga yemale leen de xale jigéen ñi weñ lañu fu tooy rek ñu tàkk waaw. yow nag yow yaa war a am conscience ci yéen ñi yow fii nga nekk di galérer sans dara ah gisoo leen gisoo fi picc léegi nag
dañuy mel ni ku nekk ci défilé. non mais justement di jaabante. mais raison pour laquelle nga bañ a inquiété wu parce que man xam naa fi mu jóge xam naa fi ma jëm. freiné na leen. mais yow war nga xam ni man responsabilité biñ ma jox man caaxaan waratuma. loolu moo ma jaaxal si yow dafa am fu ma jóge. petite sœur boo tëddee ne la wal yow xamoo bawol bool 100% ay dërëm dong nga ma tax a jóg xam nga tedd du ma ngaaga. mais nag kii yow kii aada. waaw mais nag temps yi am na daal lu ma bëggoon wax. wala boog ma expliquer la ko parce que même man ça je n'arrive pas à comprendre. déedéet. temps yëpp daal je sais pas mais dama gën a rapproché wu ci yow suñu rapprochement dafa gën a kii daal. mais c'est très normal en tant que frère et sœur yow tamit et puis bon peut-être avant on ne vivait pas ensemble mais léegi ñu ngi sous les mêmes toits mais quand même affaire bi day gën a dëgër quoi. juste rek dama la doon expliquer du moins juste ce que je ressens actuellement envers toi. ça n'a rien à voir ak ay affaire grand frère sympathie fii déedéet lii déggoo nekk fii la j'arrive pas à expliquer ça là mais doy na waar d'ailleurs soo su ma tëddee dama koy xalaat te yoo xam nga ne Ismaïla bu fi toogee lu mu tuuti sama mag la daal am na benn respect boo xam ne il faut ma dawal ko daal loolu moo tax léegi nag c'est l'occasion ma ne naa la ko wax et puis fallait ma wax la ko moo gën mu nekk poids ma koy toogaale day dis daal ci man. bon xamalal la comme dama door wàcc sonn bàyyi ma tëdd récupérer ba demain ñu gën ci waxtaan dégg nga. Inch'Allah. sans problème. sans problème. bu suba. d'accord sans problème. moom muy togg. waaye moo tanelee kan jabaru Moodu. waaw yaa ngi fàttali kóor deew gu jégg ci mu doon taw. mu ndil ñu tuuti ci fonde ci kooku. xam ne ku ci da nga guux benn mu jeex. yow wax nga dëgg. ba léegi lekkaat nga la kii am. waaye yow itam de temps yi moom doy nga war de. yow sa lex yi dafa génnoon ci temps yi léegi dafa dugg. waaye moom bu tukkee rek bu ma ko gisatoo rek damay sonn sama lex yi. moo bëgg ci sama tukkee sax mu dama koo bëgg ci sama xol billaay. moo tax maa ngi bëgg a dee temps yi. kii ku mag ki du defal gis ginaaru koko poulet. koko poulet fan lay togg kooku dafa xam ni koko poulet. yow ko togg lëg ñorul te nga togg koko poulet. lëg te ñorul. yow lëg bu mu la toggalee ci lëg de. xam nga lëg góor gu koy lekk nooy def. noonu mu gaawee ngay def doo toog si koñ yi rek ngay ne mooy indi ndoxaan mu bare. lëg góor gu mën ndoxaan goo gis rek lekk na lëg. lëg boo ko lekk noonu mu gaawee naan fiw noonu ngay mel si koñ yi jigéen joo seen ni fiw topp ko. kon yow lekk nga lëg. lëg yaa gën a gaaw man lekkuma lëg njombor mooy bi gën mag lëg. waaw nee na ma fan yi te naa ñëw bu soobee yàlla. kooku de moom. waaye maa ngi bëgg di lekkatuma ginaar lekkatuma dara. kii xamul dara bis bu mu ñëw pour ma karo ko. bis bu tinga ko yëg dafa woote rek ni fan yi te naa ñëw. ci sama waa ji gis nga kooku. moo gën ci sama yaram moo gën fu ne ci man. yow moom dama laa mere. non si waxee noonu. waaye déet waay. affaire yi nga dawal pour lan. parce que yow xoolal dañu frais. li ñu mën ak lu ñu mën yëpp ñu gérer taabale toog di la xaar gisuñu la mais pourquoi. lu yëngu ñu ne yow la. ba x time noonu la ñu ne la. non. yàq lépp pour me faire pardonner xam nga nu may def. dañ may defal devise wu lépp loo leen frais woon non ma fay. du foofu xoolal loolu c'est le cadet de notre souci. benn affaire bii nag moom xoolal demain. suba ëllëg ci guddi. maay teew. moo ñu gënal de ñun. yaa wax lii man xoolal jëmm ji rek laa soxla. teewees la teewal ñu jotaay. xoolal bu leen tiit rien. ñun daal loolu rek ñu maa la wax lu mel noonu. teewul nañ la xam loolu rek moo ñu intéressé. man de benn tudd laa yegg fii rek xam nga rek koñ mi. demalante beeg fekkalante dem dikk. kii nag moom day am bu sewam bu muy. mais coono ji bu leen wax dara. non wax feeñ. suba ci guddi allez ciao. أخبرت من أولو برك جاب أسر لا إله إلا الله ولا شريك له وأسر أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ceeb ak diwlin jeex. sallallahu alayhi wa sallam ceeb ak diwlin. ñaar fukki fan saako ceeb mën naa ko ci lekk. yow yaa ko def nii yow. yaa mën a mbiib nan laa ko lekkee. yow kay man ngay mbiib. waaw nan la ñu def léegi. amatuma dërëm. si maa ngi nii. amoo dërëm wax la. waaw. làkk la wala léeb la. làkk ak léeb ak yëpp ak wax. waaye am nga sa taw bu góor. ban taw buy fajle. kooka rek. Adama Ndiaye mi baax mi gore mu yaru mi dafa dem fa yàlla sax. na jëkkate tey na mujj tey. gannaaw si tey bu neeti ma affaire dem si Adama nga xam ne alalam ji riba la baaxul saa njëg
alal rëy nit ak agressé rek bu ma ko waxati la da ngaa jàpp kay dem si mbedd mi ñaan xaalis moo kaa ma ma def wax dara la jàpp te jàpp am na lu ñu ciy wax yeesal ko waxal loo xam jàpp yaa ngi jàpp de xale ba alalam jee waaye dimbali ma alalu yàlla la booy dem demal mu may la soo demul ma dem mu may ma ma fekk sama soxla waaw demuma man de dinaa dem dama yow wuti fa lu may def sama yaram boo toogee na nga lekk ko yow kenn man alal li riba du ma ko lekk waaw demal man ma dee xiif waaye demuma waaw demuma xara sax ma julli ji ñaan si yàlla yow mii bu ma ñaanal si yàlla di nga ma alal magu jàmbur. rak xam nga nama naa la de. tey nag yaa ngi sa kër ah. non maa ngi sama kër xam naa loolu. kontaan naa vraiment mais gën la gis quand même quoi. maa ngi sant sinon ça va. ça va bien. ça va bien. waaye alhamdulilah. sinon am naa bëgg ah. non. c'est waaye wala foog. waaye jaajëf waay. non kontaan naa. mais gis ma amee. yow laa njëkk xalaat. ah oui li may daw ci yoon bi yëpp pour gis aada rek quoi. sama xel mi yëpp ci yow la nekk. quelle bonne nouvelle gars. gis nga ma ñëw ba kër ga dama ñëw kër ga rek génn jubal si yow. quelle bonne nouvelle. non vraiment. oh c'est super. mais Ada non affaire bi ma kontaan loolu la. mais aussi yow xam naa kontaan nga si quoi vraiment. non munoo xam effet bi may def. mais am na lu ci am te aw ma complexe pour wax la ko aussi quoi parce que aussi sama rakk non y a pas de quoi. dama bëgg compte bancaire pour suma étude quoi affaire yooyu. pour protéger ses études. oui oui. amul benn problème mag. benn problème aucun. xoolal si sama compte bu fekkoon loolu kese moo fa des dinaa ko virer si sa ci compte boobu mais après man ma toog quoi grawul. non mais yow tamit dafa am fu ñu jaar man ak yow. effectivement non bul tudd yooyu. non xam nga du ma ko tudd ay jaar yooyu quoi parce que suma rek nga lépp lu ma def si yow rek dama ko war a def. bul tudd jaar yooyu quoi. ci la bëgg aussi quoi. xoolal amul benn problème xam nga nu ñuy def. demain dinaa dem defar compte bi ba mu impec. boo demee di nga fekk lépp nekk fa incha allah. amul problème yow du waay grand ma la fay yow tamit. kooku du question jaar moom quand même quoi amul problème. non. non xam naa ne kontaan nga xam naa ne kontaan nga. non trop mais quand même xam nga lu ñuy def bàyyi ma ak gàlle rek. waay parce que paa bi ma waxoon maa ngi ñëw léegi. bàyyi ma ak gàlle. amul problème naa ñu demee incha allah. amul benn ok merci waay. ok waaw père na nga def. ça va bien. salaamaaleykum Ada na nga def. ça va ba jàmm nga alhamdulilah. waaw kii moo ñàkk jom kii de problème boo am sa kër ga si gone gi la jaare mu ruuxale yaayam ruuxale sa pap ba sa papa dal sa kaw si yow na nga baaxee xale bu jub bu mel na yow tey mu dëkk di yolos yi. mon père kii sama frère la kii sama grand frère la Njaay la sant ma sant Njaay damay laaj lu muy wut fii këram la. waaw te nag naa la wax kii su amoon kër keroog biñ may génnee kër ga dana ma fat du ma dàq ca xaj. yow de ku baax nga yow moom wax dëgg yàlla koo wuuf rek moom ku baax nga ku baax la ndax yow da nga baax moom yow moom bu dee baax rek moom fu ma toll moom lu baax laay wax si yow ndax moom gone ko tabarkàlla macha allah da nga jub keroog ba nga juddoo ma wuuf la nii si sa ngént laa xam ne ku baax nga nar a nekk moom ku baax nga moom. man nag dama noon naa jaar fii rek pour ma ñëwee waxtaan ak yow rek ndax xam nga rek mbiri àddina moom maa ngi ñëw dem kër ga kon. baax na moom ku baax nga moom man nag maa ngi ñëw dem dama noonu naa fi jaar rek sa tante wallahi ni ba may ñëw mu nga ma wax naan ma Ada ku baax la ma naan ko ah waaw Ada moom yàlla ku baax la maa ngi ñëw dem waaw yàgg nga ci de waaw kon man maa ngi ñëw dem. Saay Leyti. Saay Ada. Saay yow. waaw kay waaw. moom kay yow moom. Saay. voilà bon yi desoon après ma remplir ko. dama la yërëm sax man kay bi nga ñëwee ak bagage yi ni ma la gis nga sonn yi nga dugal fii teg fii ah sonn nga lool. ana sa xarit yi ba ñëpp ñëw nañu ci jàmm. ñun nañu waaye xam nga conteneur bi ñu indi woon xam nga il faut que ñu jël bagage yi ba pare ak yooyu même man sax am na bagage yu fa des. ah déet yow kay da ngay toog ñaari fan noppalu nekk. lii nag il faut que après bu ma paree laay doog a def décompte bi yooyu. mais yow day nigaloo xale yi ba. gis nga lii. xale yi de moom la ñu ca kas. seen marchandise bi lu yoon. am na ci sax yoo xam dama koo gis. dafa am cumbur nii. waaw waaw. joxal ma ko alsaan. yee tas nga réew mi.
Alsaan daal bi nga demee ba léegi yow rek ana suñu séet bi man ko Alsaan may ma maa la gën a nam man mi sama ŋaam yëpp wow kongu dem ma ñu roog dee nga carotte yaa ko moom xam naa ci leen nag bu ma ko koy jox li muy njëkk a xalaat mooy reer dafa ko jël ak ginaar nag moo ni mu bëggee ganaar yow nag gis nga fan yi moom may ma jàmm ñaari fan yi moom yow damay bàyyi nga noppalu waaw dafa dema fanaan kër gu mag moom moom yàlla damay noppalu waaw doo jóg nag dugg ci biir nag ma dugale la bagage yi nga noppal sonn nga di man ma jógee doxantu seeti Alsaan ma bàyyi ma sonn nii rek dugal bagage yi waaw sonn ma dugale la bagage sonn nga de waaw yéen foofu ba lekk ya foofu baax na ci yéen ah waaw dañuy lekk ay miche bu sa waaj maa dina ñëw. waxuma dina ñëw waaye gis nga sunu kanam mi niñ ko def. ah waaw baax na daal. maquillage ko ba mel ni te kii dof la de. mais nag dara gis nga bu mu ñu sonal. bu dul moom rek du sa alaaji as dina ñëw. ah man de man mu ñëw sax ba ma ne gaa sax entrée. oui. asalaamaaleykum. nam la. maa leen roppi. ah ça va. fuuf naa leen. on parle du loup et on va s'arrêter. ben tu vois maa ngi nii. ça va. ça va très bien. waaw. amul benn problème. waaye xoolal. ah. comme yegg si nga jàmm nag ndax bi yoon fas woon ñu compagnie. vraiment keroog dañ laa xaar ba sonn. waaw xam nga rek justement xoolal. si c'est vraiment loolu je le regrette beaucoup quoi xam nga du sama coobare nag quoi xam nga rek fële liggéey bi dafa bari yi et puis xam nga sonn trop mais graaw loolu yëpp naa ko fay. dugal yow teral sama waay. wallaay def falal bu sedd guy laa ñu doon la. jeex na bu soo naka mu nag. waaw Ada na nga mi def. waay alhamdulilah sant yàlla. Ada di nga ma rey de. ay waay. voilà. dafay jaay wow la rek yaa dama nii. mais xaaral rek. il verra avec nous. moom yëpp jaar incha allah foofu lay jaar. yow gis nga li nga sañse waxuma mbasin riche bi waxuma broderie bi waaye afro bi ak bii. dof bu yor xaalis la te xamul nan la ñun ñoo koy wan nan la. moo may rek. waaw non graaw la. su may tëdd di nelaw dama sonn. dama sonn bu may tëdd di nelaw. waaw boo nelawee fii sa kër. waaw xam nga rek ndeysaan. waaru quoi. tëddal waaye nag boo nelawee daal du wàññi dara fii sa kër la. c'est bon comme ça. da nga see war a noppaloo. non ça va ça va vraiment. waaw. ciao. waaye cim à la santé et à la vôtre. bii na xoolal sama turandoo bu sew la. bii mos ko nga xool ba non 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 bii sa turandoo bu dijj la kii ëpp na loolu. Ada ci Ada daal moo neex. naka jëkk ma ne la bu dijj la bii moom. c'est bon mais nag man xama damay ñëw jax waxtaan bi quoi. foo jël. non non parce que xam nga rek tam ma toog ba heure et puis damay bañ waa kër mais Ada nga woote yow tam téléphone yaa ngi fii nga woote. waaw non garaawul. beneen yoon mooy dax bàyyil ma dem dikk coow du jib. loolu nga wax de. jàmm xewal waaw xaaral ñu gunge la. waaye non amul solo baal naa leen gunge bi. waaw jërë ngeen jëf waay. waaye lii lan la nii. gis nga nag man keefal naa man. kii ak sañseem bi ak saa xaafal xoolal sama matelas bi ni mu ko noral. waa ki nit la. mu ñëw naan suñu ji ba pare dem nañu merci man sama natt bi nu may def kii nag moom du ma jaaxal du ma sonal de. kii daal gis nga man kii jarul sax di rey mbóot. waaye xoolal jar na ko. xëcc bu dakkul dikk kii jaaxal ma am na ñu ko gën a dëgër ñu ko gënoon a wow ñu. kii xoolal damay jaar ci kawam ni bulldozer. ma ne ko loolu nag dëgg la ponkal. Salimata maa ngi lay gërëm di la sant gis naa yóbbante bi man day waxuma rafetaay gi sax ak beesaay gi waaye tabarkalla dëkk bi nga ko jëlee nga xam ne yére yu nekk jóge foofu rek laa bëggoon nga attan ma envoyé yére yu tabarkalla kontaan naa. yaay sama chéri yooyu te ñaan rek yàlla yokk xewal benn ñoom leen laa la yónni sax. Salimata bu defee loolu def na waru garam ndax lu mu may yéene war na la koo yéene ndax maa yow démb la woon. waaw loolu am na kon kay dëgg di li mu def waru garam la. waaw yow sax sama waa ji fan yi dama la soxla woon sax. xanaa ñu génn ci bàyyi Salimata. déedéet Sali waay baal ñu kat. sama waa ji ndaw si Sali may bëgg a jaaxal léegi de. ndax lan ci mbirum kayitu kër gi. bi ma commencé dama ko dikk ba léegi. mënul fexe bu jox ma 6 millions yi ma fay ba léegi banque ja ngi jox nañ ma délai
mais nu may def Salim bi day fontu léegi yow. Matar Ndiaye defal doucement 6 millions kenn mënu ko dajalee noonu ñooñu mu ne la dañuy jël si moom te fayaguñu ko bu ñu ko fayul nan lay dajalee lu mu la jox. waaw léegi ma ni tekk nag ba banque génn kër génn banque du def loolu. parce que am nga foo jëm. fan laa jëm. moom Salimata mu ngi dajale matalagul am nga koo xam ne boo ko waxee sa problème mu rek la rapidement du taxaw ndax borom xaalis la léegi. kooku la sa doom bi Adama. ginnaaw si tey nag bu ma waxu Adama maa ko jur mu sàcc ma génne ko kër gi xaw ma fu mu jël alal jooju man maay dellu ci Adama naan ko da nga fayal ma kër gi pour lan dama fa demul tey dew ma fa ëllëg. bul ma ko waxati dañuy wax ci wax ji sama kër gi nar a dem nii ca xaw ma nu muy demee ca ndaw si nga koy tagg di ko gërëm man sama xol a ngi commencé ñox ñoxi ci moom. leer na ma ne dégg nga ma may ma rek waxal ndànk demal si Adama rek soo mënul dem si Adama nga muñal sa jabar ji baax si yow kat da nga koy def doucement de. waaw dégg naa defal loolu moo bu ma waxati waxu Adama daal. waaw d'accord waaye nga def na muñal ko rek mu dajale. Adama fan yii de dama laa seetlu da ngay guddee lool ma ne woon nag boo ñëwee foog mu wax la ko ndax barki démb bu ma demee sama xaritu shérif bi dafa am yooyu muy baaxoo di ma ko defar rek mu xam ma ni ma sa ngóor si daal am na ñaari xale yu jigéen yoo xamante ni dina leen fréquenté ba jotoon nañu def xaw ma njar la ba def am luñ ci def jox la nga naan ko bu mooywul dana leen topp ma ne ko loolu léegi soo ma ci mënee dimbali mu am lu mu ma jox nag mu ne moom bu ko sangoo rek dana war a moom boppam ma ne si laaj sa xalaat. papa kersawul naa lool ak cër bi ma la jox di waxtaan ak yow ci mbir mu mel nii waaye nag li nga wax dëgg la ndax ñaar ñooñu mooy ñaari jànq yi dëkk ci bopp koñ bi fii man sax jamono yi du ma wàlliw de waaye dafa am lu ma yëg sama yaram yëg am na lu ñu def ci man waaye nag lii mooy li wolof Njaay di wax ne ku am kuddu doo lakk te tey gën nga ma firndeel ni mat nga mu kuddu dëgg. jërëjëf kon mën nañoo jóg dem ma jox la ko benn yoon. waaw bismillah. mooy ngay tëdd di relax am da ngay xalaat looy science. li may xalaat kay lenn dong la ci ma fekk nii mbiru këytu kër gi 6 millions yi nga waroon a fay dégg nga maam depuis juróom benn weer yow yaa ngi jaay dégg nga maam am nga xaalis war a fay 6 millions yi dégg jot sama këytu kër yow yan 6 millions yow doo bàyyi waxi 6 millions këytu kër gi juróom benn million yow nit nga wala def nga këytu kër gi yow man maa lay topp waaye toppatoo ma yow xoolal calculer 8 mois ñaari fan ñu ne ganaar ak la koy togg ak jinjeer jama lay defaral calculer ko sa mbokk yi ku deele may kër juróomi junni jox la wala ñeenti junni waaye loolu sa xarit bi barki dem ba muy ñeent fukki junni déglu ma wax la lépp dama koo bind yow nga yére bii ca bor ba la bokk waaw lii yaa ma ko may man may liggéey yow la ma defal ba ma la koy may yow nga ni alsaan dégg nga maam loolu man maa koy kii pour sama daraje loolu sa sag la li ngay dox samay mbokk ci dëjëg yooyu sa sag la yow tam xoolal waxi 6 millions damaa sonn bu ma ko waxati dégg nga li ma la wax bu ma ko waxati de waaye kii lu ko waa dégg rek li ma la que ça soit la dernière fois nag waa déglu tuuti rek xam naa ndag may nax rek waaye yow xam nga ni moos ni doo seetaan ñooy jël sama këyitu kër gii di jaay sama kër gi yow xam nga loolu doo ko def doo seetaan ñu nangu sama kër ak wax ji rafet dañ ma doon wax xoolal gis nga buñ nangoo seen kër seen affaire la man maa ngi dëkk sama biir kër gis nga bu ma sonal teg wax 6 millions nag kafuloo waaw man boo ne amul kër c'est pas mon problème man maa ngi sama biir kër man sama 6 millions non damay bañ nit dégg koo di ma taxal ci dara pardon te nga siiw ni faatiya tu nga ko siiw bu dee nii nga ma def jël sama juróom benn million jël sama kay tey la ko banque yàgg sama seytaane rambaaj bi ba ma gis sama danaa ko def lu kenn musul gis jëlal banque ñoo ma jox këyit boo xam nit ñi nii këyit baa ngi ni yaa ko nii fukki fan ak juróom bu ma fayul xaalis bi ñu jaay sama kër ma ñëw di ko wax Salimata di ma tàccu racc dégg nga ni ma dese woo fii dërëm lépp lekk nga ko yaag say mbokk jaxal yi mu daan jaxal samay mbokk ak say mbokk yow ak sama ndey ak sama baay dañu génne àdduna ak ba ci sa ngénte ñeen fukki junni yi mu la jox lépp mu ngi ko marqué léegi ma bëgg a ñàkk sama kër man ñeen fukki junni yooyu dafa ma ko ndoxte la woon yére boobu ngay waxee dafa ma ko may yow kay buy bind yow la bindal waaye man bindalu ma yaa ngi woon ma jox ko këytu kër gi man
man mi waaw man waxuma la woon nga jox kayitu kër gi de dama ne la woon bu ko sa xel nangoo jox ko bu ko sa xel di xalaat na nga bañ ko ko jox. déet waxoo benn dëgg. yàlla ñalaate. bu fekkee daa reen. waaw léegi man danaa wax ak moom mu jël 6 millions yóbbu. pour ñu delloo la. ma dem de. waaw waa réel balaa ngay dem kay. mënuma réel man bu ma teewu sant yàlla nga ne ma réel xoolal sax maa ngi jàll. yow du noonu yaa ngi jaawale sa dàll ndey jor daañu ko sol si jàmm. xamatuma kàmm nañ de. defal ndànk rek sëñ bi Matar. waaw dinaa si wax ak moom dégg ma dimbali ngir yàlla. bu soobee yàlla dina la di wax nga de sama yoon dafa si naq defal ndànk sax. bismillah allahu laa ilaaha illaa huwa xëy barka jooyu mag moom pare ko fi jooy mukk. waaw Adama. waaw yow xëyagul. waaw déedéet yow laa doon xaaral. waaw lu xam mbaa jàmm la. waaw parce que keroog suñu waxtaanu keroog bi daal. daf ma jot a yee. daal gis naa ne daal caaxaan àndul ak liggéey bi may def nii ba daal dama fas yéene woon wut soxna. tey sama xel am na ci fu mu daj. mbaa soriwu fi rek. déedéet soxna umu la sa doom. ah sotti jeeg def ci rek la kooku de moom wax dëgg yàlla la du daal ci yaa wallaay. sëñ bi doxal. atu dama naam nit yaa ngi ñuy génn nga taxaw fi. teew ma kër ga tas na jógal kër ga toj na. lii daal ñàkk fula Matar moo ko yóbbee. yedd yërëma ko gën. Matar deful dara. Alassane mi nga xam ne xel mi day nàcc nit teen lépp lu ko dal moo ko teg. dem di tayle sa kayitu kër. Salimata mii nga xam ne jigéen la joo xam ne intérêt kese lay seet ci doomu aadama jëkkër ju mu àndat boo amul intérêt du la topp waa léegi nag naka lay def. tool ne kay dañoo jaaxle. daa sib mi ñu jóg papa. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. sant bi. Mbuub la Mbuub. jàmm rek. na nga def waaw ñun de dañoo ne grand place rek sama doom ñëw rek ni ma nuyu si moo nekk ci kër bu baax jàmm. jàmm rek yow yaay Matar Ndiaye. waaw man la. fii mooy sa kër. waaw fii mooy sama kër. mais am na fukki fan ak juróom ci ginnaaw yow jot nga kayit gu jóge ci banque bi wan la ni yow war nga génn kër gi. génn. ah ñun liñ def ba jot ñuy nga génne. kayit wala jotuloo kayit yow n'est-ce pas yaa garanti Salimata Sène 6 millions ah fayuloo ba heure bi alors banque bi ni léegi nag dañu lay génne. laa illaahi Salimata Sène Matar Ndiaye Salimata Sène moo tax nga nar maa toroxal ci duggu àddina Salimata Sène a tax nga tayle kër gi yow Matar Ndiaye jabar a tax nga war a tayle sama kër gi toroxal ma maa sama njaboot. ay yaay déedéet yaay. gaañ sa bopp wéro. bay non c'est que man seen problème kër sax kii man dama ñëw uniquement pour ngeen jël seen bagage kenn ci biti. déet sëñ bi dimbali ma te yàlla tax kii man maay xaritu benn bakkanam ba nuy xale ba nii ñu toll ñooy ànd comme que nag mbir mi demee na nii yëguma si woon dara ba tey fa tey ni këtt ni jon dama lay ñaan nga dimbali ma te yàlla tax fii ki fan rek. sëñ bi pare nga wala pare wu. léegi maa la ñaan lépp nag ak yow lu jir njaaga te yow yaay njaag yow nan laaj nekk ak yow si dëkk bi ba noo xale ba nii nu toll may sa xaritu benn bakkan problème bi am doo ñëw wax ma ko ma dugg roq nga bàyyi ba ni këtt ni jon tey bu lay génne woon léegi si mbedd mi jokk fi waxuma yow mais man rek damay dee gàcc maa la ñaan bu fekkee ni mënuloo ma may fii ki fan nga may ma même bu dee benn fan boo génnee njaboot gi ñu toogaal taxawaale ci bitti man maay sonn man mii xaritu benn bakkanam. en tout cas sëñ bi dinaa la may bien que sax waruma. parce que aw ma benn droit ci ñëw li ñu ma sant defuma ko. loolu dëgg la. demain à la première heure. dinañu ñëw. nañu fekk bagage yëpp génn ci bi. bu neex yàlla ak yonent ba lépp sinon suñu dikkee dinañu leen génne ni ñuy def ñëpp waay. doo am loola naqari bu soobee yàlla. en tout cas suba balaa ngay ñëw daa fekk lépp en tout cas demain à 8 heures. incha allah maa ngi dem. yal na la yàlla defal ci jërëjëf Mbow merci jërëjëf. man nag aw ma toogaay danaa def te yàlla tax ndax doo nekk sama xarit ñu nar a génn sa njaboot ma koy may xoole maa ngi dem léegi si Salimata. papa lan moo la jaral lii ak lan moo jar lii jigéen papa sama tàntaa tax ñu war ñu jël génn ñu ci biti def ñu ñuy def xaj papa sa personnalité ak ni nga mel ci koñ bi ak ñun ni ñu mel ci koñ bi déedéet papa. man teewute ko moo gën ma fekk. Salimata jógal musiba ngi am
Matar Ndiaye ñu ngi ko génn ak njabootam. léegi man li ci sama yoon nan moo ci sama yoon buñ ko dee génne man maa ngi sama biir kër toog moo xam. problème bi yaa koy réglé. lu ma koy réglé. 6 millions yi. eh may ma sama jàmm nga may waxal waxi 6 millions waaye ci biti waaye mu ne maa may jàmm nga waxi 6 millions yow 6 millions Matar Ndiaye ay mbokk ma ngay xaritam lekk nañ ko ay dégage waay yow. ba doo si ma doo xam laa la wax ci biti. waaw qu'est-ce que c'est cette histoire waaye ni ngeen def borom jógee am seen aaw muy mu leen di mu ñëw sonn ci bëgg a dee ngeen ne ko fu ñukk naan ñoo ngay war a dir yaa ngi waaye man sama wax du ci bëri fii rek laay toog bu soobee yàlla kër googu moom wax du boo xam moom 6 millions yooyu. maa ngi war a dem ba Tëngéej ñëw quoi. 6 heures mu wàcc. s'il vous plaît arrêtez-moi ça dugalaatal ma yëpp ci biir quoi ah. patron. waaw suñu liggéey la ñuy def patron baa ngi si biir dama loo xam. kan mooy seen patron qu'est-ce qu'il y a. pardon c'est vous yow yaay huissier bi ah. oui oui. waaw man Adama Ndiaye la. oui je suis de la famille. xoolal kooku. waaw dama jëlee beneen fauteuil bi si biir yow. non attendez hein attendez. ah c'est vrai finalement dugalaat leen kii. ah bon. oui ñii réglé nañu problème bi. Matar Ndiaye. waaw maa ngi nii. mbir mi kat yàlla def na ci jàmm sëriñ bi dikk na ak këyit goo xam ne gi fay na bor bi. kii sama doom la. Rama. Aïcha. kaay leen. kon nag. santuwaati. man mbuub laa sant. mbuub. jërëjëf. mbuub. Aïcha. ana Rama. jeex na Adama fay na lépp. gaay leen ñu dem kër gi dellu si waat na ci suñu loxo. Adama sama doomu bopp Adama baal ma àq. ay Adama. sant amul benn àq. mu paasee laa ko fàtte. Adama ñoo bokk bàyyi waaye gëm naa ne yaa ñu gën bésu tey bi bu xaru daganoon dinaa xaru ak liñ la won ndekete doom baay ay Adama bu xaru daganoon tey man Aïcha damay xaru ndax Adama oh ma lan laa war a def ak lan laa war a wax man yéen rek laa am Aïcha doomu baay gaay gëm yooyu taxawul doomu baay mais dara nekku ci ñoo bokk lépp. way firnde wala bokkee deret yi nu bokk lépp Aïcha. wane nga ko way wane nga ko doomu jiitle du doom. maam Kocc duñ ko weddi dëgg la. mais su baaxee mën na doon doom Aïcha. ay Ada